الحمد من كان هاديا يا دين حلقك بالمحزن ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بوكي جلدي نوي تاولو بوكي طالبي نوي لين دنيو دي لين زيارة دي لين ندوكير دي أم يني أماتيين دتاين دان عمل موي دي أندي خصي يوننتي تي القرآن دي كل لير المبكي جلدي نجر نيومن تي جانغته تيجي نيو أكسي تي سيدنا عيسى عليه الصلاة والسلام. سيدنا عيسى نك موي كي مجي تي يوننتي بني إسرائيل عليه السلام سمبرم تودنا كو تي يوننتي يمو نتلي يوننتي بي ندخ القرآن da fa wax yonent bi niko yonent yep net netliwuma len netliwuma la len waye ñen nat ñi la la net liñu jess netliwuma la len te dañu wax ni yonent yep buñu ande ak ñu ñu yonni ak ñu sol ñep buñu ande ñi ngi toll ci xakam téméré jooni ak ñaar fukk ak ñent ci ay yonent moy ku ñu sol yonni ko ak ci ñu sol te yonni wuñ ko buñu bolo ci limbo bi ñu toll faqakadu waye ñi ci don ay yonante yu ñu sol yonni len ñi ngi toll ci ñet téwé ak fukk ñet alquran nak ñaar fukk ak juroom rek la ci tuddu ñaar fukk ak juroom yoyu Isa ibn Maryam alayhi salam ci la bok alquran nak da dul téré bi histoire dama koy wax jamono bu neene du téré bo xamne tarikh ko taxaju tambalé ci bop ba di net li mag lu ci ne xissa bu ne day seet la ko ci gën a itteel nit ñi mën see jàngee dem leen jubloo jàngal mu jaa mu tàmbulee ko foofu yemale ko foofu moo tax kon bu ñuy nettali histoire Isa dana ci am lool ci alquran lañ ci lañ koy sukkandikoo li ci des ñu nettali ko jëlee ko ci borom xam-xam yoo xam ne dañ koo jëlee woon ca téere yu jëkke Ibn Kathir nettali na ci lu bari lu bari ci moom laa koy sukkandikoo insha allah waaye ma ne alquran nag am na ay aaya fukki maa ngi natt lu mat juróom-ñeenti saar yu bokkut yoo xam ne bu ci ne tudd nañu ca mbirum sayidna Isa alayhi salatu wasalaam waaye ci biir juróom-ñeenti saar yooyu ma ne am na ci fukki tomb ak ñaar yu fés yoo xam ne lu ci ne day leer mbirum sayidna Isa bu ko defee loolu laay jëkk leeral ba noppi loo da dugg ci détails yi insha allah bokk na ci li alquran indi leeral judduk sayidna Isa mu juddoo ci nday ci lu dul baay loolu suñu borom ni ngi ko nettali bi muy wax ci mbirum Maryam bi malaayika yi waxee ak moom ne ko suñu borom dana la may doom mu wax ni nan laay amee doom te kenn te jaxasuwuma ak góor suñu borom ni ko noonu la ko malaaka bi xamal ko ni ko noonu la ko suñu borom dogale daal la may doom joo xam ne daal mi ngi tudd Masih Isa ibn Maryam Isa ibn Maryam dana bokk ci ñi nga xam ne ñu ñu jublu la ñu doon ñu ñu dëgmal la ñu doon ci àdduna ak alaxira bokk ci ñi jege yàlla dana waqante ak nit ñi ci berso lalu liir dana waqante ñoom buy magum jëmm te ci nit ñu baax ñi la bokk bimu ko waxee bi ko malaayika yi waxee loolu nag ci la laaje ni waaw nan laay amee doom te mbindeef laaluma ñu ne ko kadhalika allahu yaxluqu ma yasha suñu borom mooy doxe noonu lu ko neex rek lay dënd idaa xade amran fa innama yaqul lahu kun fayakun lu muy dogal daal ci baatu kun fayakun la koy dogal waaye alquran tudd na it
ne loli kat kiman la moy juddou ci nday ci lulul bay waye nak buñ ko xolé ci katnu yalla nak lu meuna nek la ndax gennul ba lolou lepp nak moy juddou gem juddou ci nday ci lulul bay wax gi mu wax ak nit ñi ci lalu leer du tere mukk rek mu nek jaamu yalla bok ci mbindef yalla yi sun borom misal ni misalum Isa mok adam rek ñam wala sax adam kuy set mo gëna yéme ndax ki dafa judd ci nday ci lul bay adam mom dafa am yalla ko amal ci lul nday ak bay jëru ci ben ci ñaar yi lool la alquran wax ni inna masala Isa 'inda Allah kamasali adam خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون مثال عيسى في الله مو مثال ادم رك ني سي سوف لاكو بين لي كون فيكون مودات نيك واي القران ليرال ني يبني امنا سي بيرب بوم ليرال ني عيسى وقنتنا اك نيت ني سي بامي نيك سي لالو ليرام ستال يايام سي دنجو دون تومال واخني سون بروم موكو ديف مودي بيوننت denk ko julli ak azaka li feek mi ngi dund la sun borom wax ci alquran ni qala inni abdullah atani alkitaba jamu yalla bo xam dal daf ma jox ab terem waja'alani nabiyan def ma wadi yonent waja'alani mubarakan ayna ma kunt def ma don ku ñu barke as moma nek waaw feeni bis salati waz zakati ma dumtu hayya mu denk ma julli ak azaka li feek ma ngi dund wa barran bi walidati ma don nit kuy top sama wajur wi ولم يجعلني جبارا شقيا ديف ما دون كوي باندي بو ديف لوكو نيه دون مايت كو تخيدي والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا نينتلو لي فيس تي لو القران تودو تي مبروم عيسى موي ليرال نا تي بيرم ني عيسى كات يونت يالله دي باتام بومو سان تي مريم دي اك ليرغ بايكو تي موم lolu moy sun borom wax ci aya bani innamal masih isa ibn maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhum minha nakhalon yalla leral na ni isa kat du jomba nek jamu yalla mom la waxi lan yastankifa almasih an yakuna abdan lillah wa lil malaikati almuqarrabin wa sun borom leral yitni Isa mako yonni muy deugal tawret waye di bele ci dikku yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala alquran wa huwa iskhala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad wala insha Allah buñ duggé ci detaay dina gëna leer ci alquran leral na ci batay ne Isa dafa wo bani Israil ci ñu gëm ko gëm limu leen andil joy ko Yalla bokku na ci limu leen andil nak mu daganalal bani Israil lan ci lañu ara lañu ara ma doon ci ñoom ngir yar leen dafa am lo xamni sun borom jublu leen yar motax mu aramal ko Isa ni leen lolé nak wacce ni leen ko legi mëna del ci wat lol moy mu saddaqal lima bayna yadayya min at-tawrati wa la uhilla lakum ba'da alladhi harrama alaykum وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون ndax dafa am yo xam dañ ko aramal ci ñom ngir mbugale len ko waye du won lu wara aram definitive lool moy fabi zalm min alladhina hadu harramna alayhim tayyibat uhillat lahum sunum leer na ci alquran ba tay ci yenn ci aya ne yalla moko xamal alquran tere bi xamal ko hikma jangal ko tawret ak lin jil lol moy wayu allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injila wa rasulan ila bani isra'il mu leral yitni isa andil na len kiman gu joge ci sen borom kiman yim len won mu joge ci yalla nak moy dana tabakh ci ban lu melni am picc wol ko mu dal dinaaw ci taas Isa daana fekk ku juddwale ak ngumba docteur yépp tele ci ni mësi ko faj mu faj ko
عيسى دانا فاتش سيتي عيسى دانا فك كودالو ياغ مو ديكالكو عيسى دان لين واخ لا ني ليك تي سيني كير اك لا ني دنج تي سين بير نيك تا لولا دون لو ستوري اب جيسام كون ديكال كودي اك صف اك دوندو تا موي def lu melni ndinaaw mu tabax ko wol ko mu dalina ak pousse abdul sa moy wiral ay tawat ak ghaibu wo ko sun borom xamal sa moy lañuy lek lañuy denc ci biir nek ma len ko leer lolu ay moñu sa yo xamne buñ ko dajale buñu xolé ci yoy rek laaju moy sos ak dundu wala delo ci ak dundu wala delo ci jamm sa jamm ab banxas la ci tundu ak nak won len lo xamni lu sori ab jitam la mu don ki man yu sun borom def ci mom muy ay kaawtef yo xamni bu sun borom binde ci ñom ak ngam da nañu ci jaare ngir ngam waya alquran yit leral ne amna ñen nak ci bani israël ñuko wuy ci ci wote mbam muy wote bam am ci ay sahaba ay andando te lolu moy bi isa demé ba yegg seenu weddi la len ak ginaaw bu leen won lim leen won ci ay kiman lepp mu yegg ni wedd nañ la wote nak ni len kan mu may jappale nak ci wote bi may wo wote jëm ci yalla man ansar ila allah وهو لك حواريون يتنطو نكون أنا أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون كل نونو كسن برم دوغلة شي عيسى لكو يدوغلة شي يونتي يب دوغلة كو تي بيب برم پس پس فوق كوريك سن برم دوغلة دوغلة لال بولو مو بوكك مو پس پس بو بي جاپ لكو چا ووته با جل ووته با ديكو جالة لي چا ينكو مانا جالة لي motax sun borom ba isa wote ni ñan ñumay dembulé ci sama wote bi ñi wote jëm ci yalla hawar yene ñoko ton ne ko non ansallah amanna billah wa shahada anna muslimun alquran biral na ci birab ci fukkelu birab ne yahudi jankonte guñu don jankonte ak mbirum isa ak sakku guñu ko yi sakku ray ak xirtal sax bor bi ci ray ko leral na it ndamu guñi ndamu ci ni ñom ñoko ray waye sun borom leral la ci biir ni kat yalla ko mussel yekati ko waye ñom reyñ ko salabuñ ko waye yalla dal na jox nirolem dak ko nirole ak nit ñu ray ko ke japp ni ko ko lañu ray japp ni ay taalu ñu ray waye isa ken ray ko loolu sun borom wax ni wa qawlihim إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم وما قتلوه وما صلبوه لا تواهن رسول الله لا تواهن رجينكو صلبونكو ولكن شبه له وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم يجي وتيت ني اي شك ساكر نك واي امون خم خم يقين بلير الا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله اليه فكلتم بانيار سمبرم ليرال سي sakku gi hawar yone yi sakku won ci isa mu waccel len tabal ju joge ci asaman lolu batay mi ngi feñ ci aya bis mu wax ne hal yastati'u rabbuka an yunzila 'alaina ma'idatan minas sama'i sun borom beral ni leral na yit ni waccena ni waccu ki isa ci barab leral na ci ni dikku ki isa ci aduna mandragale ci mandragale bis penc mu wax ni wa innahu la ilmun lisaa am ñu jang la alamun lisaa moy mandragam bis penc la ak waccam lolu batay bokku na ci tombu yi alquran jottu dara alquran leral na batay ni isa gina bu ko yalla yekete bis penc dana ko laaj ni ko a anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilaha min dunillah ndax yow mi ya wax nit ñi ñu jël la yak sa yaay di len japp yalla baye yalla mu leral isa
wedd gum wedd lo leen waxu len ko subhanak ma yakunu li an aqwala li ma an aqwala ma la shay baqni ko mukk man ne ko waxumako in kunt khultu fa khada anta ma ko wax xam nga ma ko waxut xam nga lolou waxumako alquran leral na turu isa aku mandargam aku melom ak aw dakentalam turu isa ci alquran moy isa ñu diko dakken ñu diko mandargalé almasih diko dakentalé ibnu maryam aw melom moy abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu alqa ila maryam ruhu minhu isa turam ci ibriya ci ibran moy yasu seen so ñu diko bindé yasu seen so toy lañ ci nam moy ki xettalé jam ni dindi wax ni moy sababu ki sowe jam ni ci reer gi ñu reer waye nak li gëna fess ci li nga xamni historien yi bind nañ ko ci dundu bi Isa alayhi salam moy li may bëgg wax moy askanu Isa Isa ibnu Maryam bintu Imran Imran nak aw askanam buñ ko topé dañu dem ba jokku ci yonent yalla Dawud alayhi salam mu bok ci seti Yahuza Yahuza kenn ci doomi Yaqub yele Yaqub di ibnu Ishaq Ishaq doomi Ibrahim lolu mom estoy depp nañ ci ne aw akram lim nañ ko sax nak tuddu ci ko tuddu tur yi waye wote yu bari motax mataay ko tuddu waye lañu depp dal moy Isa ibn Maryam bint Imran Imran askaram wo buñ ko jallale mi ngi dem ba ci yentel Daoud yentel Daoud bok ci seti Yahuza Yahuza domi Yaqub Yaqub domi Ishaq Ishaq di domi Ibrahim abul anbiya alayhi wassalam moy di nga xamni netli kat estoy depp nañ ci ku melni ibnu ishaq ak abul qasim ibnu asakir ak te lolit mo sax ci injilu matta judduk isa alayhi salatu wassalam sayyidatna maryam ak ambam isa alayhi salatu wassalam ci injilu matta mu wax da cey wax ni maryam dafa am kuko dan labat ku ñu wax yusuf an najjar muni bimu tole ci diko bëgg nak jëk muy and ak mom jëk muy sobu bur mu gis ne dafa ëmbu yusuf doon nit ku baax limi wax bible bi moko bind mi ngi ci ancien nouveau testament bi ci injilu matta mu wax ni yusuf non nañ ko bax beggu ta wunni mbiram waye mu dogu ci baye ko ndank ci suuf genn ci mu dogu ci genn ci bimu nekké di xalat ci mbir momi lako am malaika feñu ci gënt ne ko yusuf ibnu daud bul tit mukku li ngay tit ci sona ci amu ci ndax limu ëmbé ruhul qudus la leeru sun borom la dana am doom nga tuddé ko yasuo ndax moy xet li problème ci seen ñaawte ñu wax ni nak bi yusuf yéwo fa sant yalla daldi continue wey nak di and ak sayyidatna maryam jëg dundam waya ñu ko dal man nga ko bayyi ba mu am doom nga dul ko jël waye loolu yëpp ku ëmbal daal du jógewul ci doom aadama waaye leeru suñu borom la suñu borom noonu la netlee amu bi ni fa xamalathu fantabadat bihi makaanan xasiyan nee na bi ñu ko amee dafa daal di ranglu dem ci birëb bu sori ibnu kasir wax ni maryam bi mu ëmbee daf ci am xat-xatu xol xam yit ne ñu bari ci nit ñi dinañ ciow tuumaal dinañ yàq ab dërëm Mohamed ibnu Ishaq di wax ni dafa siiw lool ci bani Israil ne xale bu jigéen de di doomi Imran dafa ëmbu te ci jaamukaatu yàlla yi la bokkoon mu wax ni am nañu ci ak jaax loo xam daal kër Imran daal ak niti njabootu zakaria daal am nañu jafe-jafe boo xam ni
kenn amuko ci ñu jamanontel neena lenn ci nafiq bi tuuma ko yusuf momi ni ki ko doon bëgg diko déclarer ak bëgg ko moko def da fekk mom mu doon jaamu ko ci yalla bu daan jaamu yalla di and ak di mom nek mom ci jakk ji loolu mo waral maryam dem laqtu ji dem beru ji loolu moy manam li sun bëru wax ci alquran ni fa hamalathu fantabadat bihi makanan qasiya bam demé nak ba tolli ci matu diko madwi feño mu wéru ci ak ekup tandarma xamna nit ñi dañ ko tuumal te duñ ko deggal mukk bu len andilé dom rawati na nak mu bokko ci jam ko ti yalla yi yi beru won bokku ci keur nubuwa bokku ci keur diine yi gëna fess lool dal jaaxal nako mo waral mu amé ci njaqare lu reuy ba ag sax ci mebet ni aka neexon ma deewon jëk tay wala aka neexon mu bañuna am loolu mom la sun borom wax ci alquran ni qala ya laytani mittu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya aka neexon ma deewon jëk li ma sax ma bañuna am waye fofu mom mebet loolu ci wetu ak utan ramagi lañu wax ni ci la ko jibril woy fanadiha min tahtiha alla tahzani woko ci kronam niko bul jaq ndax sun borom defal na la ak dex ci sa pegg muy dex go xamni karama la ci sa la ko la ball dex gu daw diko akku tandarma bo moy dande boko gesame dana la andil tandarma di toy nga lekkal te nan te dalal sa xel nit ñi xam sa bi rek ñako xam lu wañu dara buñu waxan buñu la laaje nak bu len tontu ne len dama ne jere wor tay ba duma wax fexé ba noppi rek ne len duma wax ken tay ñom nak def bokkon ci seen koor ci seen sharia buñu wolé dañuy bayé wax bayé lek lu wax xata dama ko wax ak ñu asdib ak ibnu aslam waye ñun ci sun sharia bi nak dañ ci sip ko wor di ci bolé di ñaka wax wor ba tax do wax dañ ko sip ci sun sharia Isa mi ngi juddu ci dekk bëre bu ñu wax baytul lahm betlem ci bisu talata di ñaar fukki fan ak ñent ci wéru décembre comme ni Moussa xé ci tarikh wax gi Isa waxon ci bessu ba Isa bi mu juddo soxna ci jël ko ñew ci nit ñi dafa nek mbettel ci ñoom mbettel nak mën na andi ay tuuma ñu ne ko ya ukhta harun yow mbokku harun ma kana abu kibra atawin ñu ne ko yow de sa baye du won nit ku kacioré sa nday di du won ab tiaxan kat lool la sun wax ni fa atat bihi qawmaha tahmiluhu qalu ya maryam laqad ji'ti shay'an fariyan ci am fariina moy mbir mu reuy mu mag mu ñaaw di andi nga ko ñu ni nak li tax ñu ni lolé ko haaro di ko yaa ta haaro na dañ ko ñëro lé ben jaamu katu yalla bu bokkon ci ñi dakk jaamu yalla ci seen jamono ba maryam daan gengé ak mom ci mëna jaamu yalla mu tudon haaro na motax ñu di ko wax ni yow mbokku haaro na lu tax nga defé am ñun dédé haruna ben way bu kacioré la won ñu jublu ko ñaawal tax ñuko yow mbokk rakki harun ba magi harun lolu saade ñu jubair moko wax am ñu dédé haruna miñ ci jublu moy mbokk Musa dañ koy neeru la ak mom ci jabu yalla ibnu kasir wax nak ni ku ñu wax muhammad ibnu ka'b di al qurazi joomna ci wax gi mu wax ni maryam mi mbokk Musa la ak harun ci askan ndax digënté maryam ak Musa ak Haruna ay sékkal ay at yu bare bare dox digënté bi amna ci hadith bu wër né
Mariam dafa amone mbokum askan mbokum mbokal mutud harun lolu hadith bu ñu ndax imam ahmad netlina jere ci jaare ko ci fam koy jaar ba ag ci muhayyatun suhba mu wax ni yeen def ma yoni won najran najran danaka chrétien yi joge won najran tax ñu gëna sabab ñël benu ko ali imran lepp wacc di wax ci birum sayyidatuna maryam mun najran goy bama fa yone dañ ma wax ni ma yeen li ngeen di wax set li ngeen ko wax ya nga wax yeen nga jang ci seen alquran ya wa taharun ta digante musa ak isa digante bi kenn xamnu tul ay ati ati at la dina ma jaxal di ci yonte bi wax ko yonte bi ni ma munu len xam munu len wona xamal ne len dañu daan tudde seen yonte ak ñu bax ne len jikkon seen do am tikku rek ni ke lañ ci jullu bokku musa bi laay ay tonol khatada ak ñeneen wax ne daanañu bari lu ñuy tudde turu haruna wo ba wax nañ ni amna ben neew buñ doon julé lu mat ñen fukki jooni nit teew fa ño xam ñun ñep haruna lañu tuddu kon tur bi haruna mom man na bokk ak maryam ben bay bekk mom deek bay waye fa giñ ko tuddé haruna mi nekkon mbokk mu sayyidna musa waye seen digënté mu sori na lool kon hadith bi lim tektale moy dafa amone mbokum askar mu tuddé haruna siwo nit ci ak jaamu yalla ak mu bax motax ñu ne ko ma kana abu kinga asaw in wa ma kanat ummuki baghiya yow day bokko ci dekko fo xamni dal li seen mandarga la waye nak ñu tuumal ko rek ñatif ibnu jarir wax na ci ab tarikh xamni dañ ko tuumalon zakaria muy ko yar yonti al zakaria ci bopum lañ tuumalon ni mom moko tek loli moko ëmbal ba bëkko ray mu daw bañ ko dabé mu dem ba jup ak garab garab bi xar mu dugg ci biir waye sheytane japp ci ciatul buma ba tax ñu xar garab ga ba xaraale ko ci digg ba mom lañ raay non mom zakaria mi jole ya am ñu ni yusuf ibn najjar mu lay ko tumalon mom ni ko doon bëgg bam da tan leer lañ ko tumal ni da ko doon bëgg far def ci loolu waye du wax ji bare yeddel yi bari jaxle yi bari ñu diko laaj nangu wuti tontu waye mu joxañ leen dom ji ñu gëna merat ni japp ni leen gëna saboté ni ko kayfa nu kallimu man kana ni ma tabe nan lañu waxante ko xal mi ni di ab li tan ci bessu bi fofu nak la sun borom ñewé ak katanam wax lu isa mu ni leen inni abdullah man mi jaamu yalla def ma joxub teedem def ma dem yonent def may kuñu barkel fu mëna nek denk ma jëlé ak asaka li fek ma ngi dunu wa assalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan kon wax ji isa jekk wax dafa bëreel ni mom jaawu yalla la muy ak ndiamam la jekk saxal ba noppi ñu ci dem do ci atek da di wax suma borom joxna ma ab tedem def ma li yonent te yalla de ak nubuwa du ko jox ku demé non li ñu wax ndax ku del ci yeho li dañ dan wax ni wax ci ñaaw def ko ëmbu ci jamono yi rek mom lañ dan waxe ci suñu bon la ilahumullah yalla setal ko ci lo li ñu wax wax ni maryam siddiqa la ab doom ji ab yonent la bu bok ci ul asmi ni gëna doon tané ci ñenté sax ci la bok motax mo ni waja ala ni mubarak ay dama kuntu ta moy fu musa ag mom isa di leen di wo ci jamu yalla wétal yalla bam né denk ma julli ak afaka li fek ma ngi dudd yit lolu moy mission bi nga xamni moy liggéeyu jamu kat yalla yépp moy taxaw ci ak yalla taxaw ci rafetal ci degeeti jamu lolu moy liggéey bi jaamu yalla yépp wara liggéeyé waye zakat jëj mu waxit nak ñu ni wax ni lambo walé na la bok setu bakkan ci jikko yu rafetu di lambalé setal alal ci génné la ci wara génn jox ko fuqara yi
ak génné ci aqi ganni ak di la ngay dund la jabar gi yépp bokk na ci tathirul amwal muy sétal alal dacé té nga waran duwal dati wa bartan duwal dati ma don koy top sama wajur wi wala may xalé jabar saqi ndax def mo don jabar té moy koy ñaaj def lu ko neex def moy may ko taxé ni dal ni wa salaamu alayya ya mawlid wa amut wa khayyan isa ak yaayam don ki ñom ñaar ñuy kiman ci kiman yalla yi ñu boro xam xam yi suwaal di wax ni isa biñu leen baam juur ñettat la andak way juuram ñu dem ci haykal suleyman ci baytul muqaddas fofé lañ ko dugg la duggé no neeg goor mu tuddé ko Isa bi ne baam juroom ñetti fan dama juroom ñetti fan la ko way juroom mi wayayam yobbu ci haykal suleyman ñu duggal ko neeg goor mu tuddé ko yaso comme ne ko jibril digalé won ba ko koy digalé Isa mag dundu ci ron karange ndeyam ñu sori lol baytullah mu gën juddowon gamu juddowon ñu dem ci ben tundu muy am dekk bu kawé bo am ak dal ak sécurité am ndox mu neex bi yéme la ndax aw tundu la wax ba nopi tundu bi en même temps mu am bërepp bu def lu melni aw xur ba ndox mu neex man fa nek mu fasirone yi nak tundu wo wi alcorane djundju wax nañ ci ñent wax yu bokul ba ci jëk moy dañu wax ni moy dimashq waxu ñaarel bi am ñu wax ni moy ramallah ci palestine ñettel wax bi am ñu wax ni moy baytul maqdis ñentel wax bi nak am ñu ni dedet misra lañ ci djublu wax djuju mu djuju nak moy misra djublu ji mo depo ak li dik ci injilu matta mo wax ni Isa mi ngi jule ci bayt lahmil yahudiya ci jamono yi bour buñu wax herod bimu juddo nak dafa am majus yu joge ci penko ñew jerusalem laaj ni waaw ana ki fi juddu fan yi moy bouru yahudi ndax ñun kat gis nañu bidiw mu fenk ci penko ñu ñew nak ngeen ziaré ci ko bour bobu ñuy wax herod bi mu déggé wax joji dafa ci am ñakare moko wa jerusalem ñep mu dajale mbolem kilifa yi dajetu kadis moy ñi gëstu ko tané ka tombu ak borom xam xam yi laaj leen ni leen isa ibnu isa fan la wara jido masih fan lay jido ñu ne ko ci bayt lahm lay jido herod momu daldi wo majosi ndank ci suuf woor lu xibaar bi ak bidiw bi dim feñe dañ leen yabal ci bayt lahm ngir ñu gëstul ko xalé bu wujud buñ leen bu ngeen ko gisé bam leer leeral leen mako ma and ak yeen siyaara ji ko kom ñepp waye biñu ko gisé ñom ba dem ba gis Isa ba joxé seeni hadiya dañu walbatiku sun borom fayu leen ci gënt ni leen bu leen dema ci herod ñu daldi walbatiku jaar benen yoon dem ñibbi li injilu matta moko netle ba ñibbe seen rew herod momu gis ne majosi dañu ko woyefal dañu woyefal kaddom dañ ko xeb motax mu mer daldi ni bepp xale bu juddo ci bayt lahm ak lako wër am ñaari at jëm lu ci dara ci ñaari at jëm dañ ko ray dañ ko ray yusuf daldi gënt ci bir gënt ñu xamal ko ni ko jëlal xale bi ak yaayam te daw dem misra tok fa loolu moo waral yusuf jël isa ak ndeyam daw dem misra foofee la nu nekk tok fa sax fa ba herod moom mu faatu bi mu faatoo mu feeñuwaal ko moom malaayika mu feeñuwaal ko ci gént digal ko mu dellu israil waaye bi muy dellu it mu dégg ni doomu herod moomu ñu di ko wax arxilaus arxilaawu
mo fa wootu bayam mu ragal ci lam doon ragal ci bayam mo waral mu dem fu ñu wax jalil promesse bi ñu wax jalil dem ci dekk bu ñu wax an nasira nasira gogu mu dekk fa nak fofu li ñu askane le nasran yi nasira moy dekk bi isa dekkon fofu ci jalil mom li ñu askane nasaray lol dal moy gatchaluk li injil matta net li ci mbirum demuk isa ak yaayam ci messa te mu depp ak rabbo bu alquran tuddu wa awayna ma ila rabbatin dati qararin wa ma'id rabbo ju ñu don natable te ñi wax ni li la ñi ne ñi ne misra la misra yi la wax ni mo depp ak li nek ci injil matta allah a'lam isa bobu mu joge misra di ñewaat mi ngi tole ci juroom ñaari at fofu nak la magge ci xewal ak hikma wax nañu ni bi mu demé baam fukki at ak ñaar la and ak ndayam ak yusuf mu ye ñu dem baytul maqdis ngir aji fa ci niko sharia bi nek ci tawdi deglé ñu dem ba jaxé ni ñaan ñu wër ko gisuñ ko ñu delu seen barab japp ne dafa and ak e bañ leen ba ci dekk ba fekkuñ ko fa ñu am ci jaax lool diko gëstu diko wër di ci sonu ñu ne ba am ñetti fan ene ko tax ci haykal ba mu ne ci digg borom xam xam ya di warante ak ñoom ci sirru nubuwa ñu yému lool yém nit ñepp ci laaj yamuy laaj ak tontu yamuy tontu ak ko ngoneem nga xamni sax tamulé gu te jang yaayam yedd ko lol niko li nga nu tek ton yi muniko nak xamal nak ni liggeel yalla nak mo jitu liggeel way ñaari way jur dal di and ak ñoom delu nasira taxaw taxaway bu rafet ci liko war ci way juram muy sayyidatuna maryam kon niko sun borom waxe baran bi wal dati wa lam yajhalni jabaran شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا ديني واخ نك ني اسوار نك نتليك دي اسوار ديني واخ ني تاريخ نك غيناو بو امي فكيت يا نيار وخاتن در رتي ميرو عيسى بنيم امي فانوري ات بنبو وغي نيو كون ان شاء الله درس بي ني جم سي لا ني تامبلي سي رساله عيسى عليه السلام بما امي fayali at di ñaan su borom mu defal nu ak degg ak jarignu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بك جليني دي لو بك تربي نو لي دي لن زيارة دي لن دخل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أين أم يني موت لي لنو تامبليون موي خسا سيدنا عيسى عليه السلام سنتلو انتي واخنا بيمو امي فكي اتكلنا لن مجا خمتي اي خبار لن بنم امي فنيرات بيمو امي فنيرات نك
dañ ñëw ci Yahya ibn Zakaria ni ko ñen ci bind ci histoire da borom na nek ndax yoonte bani Israël na ne ko ci ben bir kon fa ñu jaar ngir dugg ci dina yoon sama na jaar dekk ak nu bu waam di ñëw ñu wax ni duma ané fani rét lañu ci Yahya ibn Zakaria ta moy Jean Baptiste alayhi assalam baptisé wu ci mom moy yoon wa ñuy duggé ñoom ci diine ji wa ñuy duggé ñoom ci diine ji mo li ñu tuddé baptisé wu baptisé wu ci ginnaw bi nak la jibril wacc ci mom alayhi salam andil ko ak wahyi bu jëm ci yalla ci borom yoni ko ci bani israël ginnaw bu ko xamalé tawrat ak al injil نسم بلو حج القرآن ويعلمه الكتابة والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل الكتابة ناري وقت من جواهد من وقت من أنك الكتابة مند من أنك مند من أنك يد التوراة للجيل الجذوب وهي دينك هك عطف بيان يعني جانجلكو téré bi ak hikma ak tawré ak lu ngir do xam téré bi mëna nek kitaba mëna nek al kitaba bind mëna nek yib nek tawré ak lu boy bo ko lay nek rek xaf bu bayat ani sa bi mu jëtte ci wax yu bi la genn dem ci all war fa ñen fu xal yo xam na ay tégalé guddi yeb ak ba ci ñi def ko misal عيسى أمي من كل ذلك يا الناصرة تموي بكبي أسكن لي النصارى بمو دجيني رأينا يحيى بن زكريا لجن الناصرة دم يوخ جنيد دك تي دك من يوخ كفرناهم دان واراتي تي توحيد بكوتي دي ملكوت الله di watal ni woni ni ci ñu gëm ni yalla rek moy bur non la Isa alayhi salam doxé di wo nit ni ci wote bi yeenante dañ wote ci biir société yahoud bo xamni dañu waccion lool aw yoon te japp ni ñoo nekk ci yoon bari lool ay taxaan yu wuute ak sharia bi sun borom wàcce wun ci Musa te yonent yi fedd liku ci gannaaw Musa naka noonu biir seen diine jooju mu bar loolu ay yàqu-yàqu yu ci dugg laal sax cosaani tariixa cosaani diine ji te mooy wàllu xaqiida bi ak banqaasi diine ji te mooy wàllu sharia Isa wo bani Israël ci ñu dellu si ci diine yàlla diggantaan te seelalal ko ak jaamum te defaraatit seen sharia ci yàqu-yàqu yi ci dugg ak soppat yi ci dugg bani Israël dina ñoo xam dañu wàcce aw yoon lool jijj woon frontier yàlla yi lool xuus lool ci dajale alal yemale ci lu dagan ak lu aram tax na sun borom jublu leen a mbugal ba araamal ci ñoom lu bari lu lewoon waaye fekk nag leen ko jublu yare rek bokk na ci message te mooy risaala bi Isa doon jàllale jotal bani Israël li sun borom wàccee ci ñoom ci ay atte yu yees te bokk na ci atte yu daganal lenn ci li mu araamaloon ci ñoom ci sharia Moussa ak yonente yi ñëwoon ci ginnaaw ñu bàyyi xel ni Isa bi mu ñëwee tawret la jëloon di ci atte kon yonente yi bani Israël yi ñëwa ginnaaw Moussa yépp tawret boobu la ñu la atte woon kon injil dafa mel ni rek aw ñambaas la wu ñëw di am lu muy leeral ci tawxid ci tawret injil dafa ñëw rek di am lu muy leeral ci tawret ak dolli ci lenn ci dundub ruux gu amutoon te xamal ni ko bu baax
kon wati ko ñu wati raw yoon ba tax sun borom haramal ci ñoom ay mbir Isa ñew am te yennat yo xamanteni daf ko sattu wat dagal ko ci ñoom li ci sun borom wax ci alquran fa sallu min allazina hadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum ci kaw toñaan guñ toñ ñoom yahudi ci lañu aramale ci ñoom yu daganoon ci ñoom وبسدهم عن سبيل الله كثيرا اجت دد غني دد يوم يالا نبري واخذهم الربا وخدمه عنه اك بيجل ربا تفك لي نجنتل لا واكلهم اموال الناس بالباطل واعتدنا للكافرين منهم عذابا اليما اجنك بلاك رك ان لي نتي اي نين motax metedon ay yefa wadde metedon ay yefa ci ñoom de waajalal nañ leen mu gën mu tar mu gën metti yalla waxat di leral yenen ci Isa gogu ni ne neena leen wu musaddiqan lima bayni yadayya min at-tawrat dama ñew ngir deggal li ci sama kanam mu tawde wali uhilla lakum ba'd alladhi harrama alaykum ngir yit nak دغنا لن لن تي بن ارامل تيان وجئتكم بايه من ربكم ان لن اي فند لا يجيك يلا فاتقوا الله واطيعوا رجل ديال فاتقوا ان الله ربي وربكم يلا دين وسما برم سي برم فاعبدوه هذا صراط مستقيم بجام بي مو يانو جوب عيسى دجلول اك ني نيت اي صدوقيون تموي اكل لني وانتي yahudi ñu daan weddi bispenc ci injil mata du wax ni yesu dafa doon dox ci wàlli biir jalil di jàngale ci mboolo yi di déclaré injil malakout di saafara nit ñi di leen faj ci bépp toot foofu nag la siige lool ci biir siri gépp mbolo yep di fakk def ci mom diko andil ñi nga xamne dañu tawat ñam ay metit ju bokut ni dañu am tawat du ben ay rap ay lafañ ni shaytan jappale bi lepp mu dilen safara mom Isa alayhi salam nonu mbolo mu bokku ci wa jalil top ko ak fukki dekk yep ak Jerusalem ak al-Yahudi ak Ordon Sodan lepp top Isa nak ni mu dalé ci kaw saduqi yore yi nga xamanteni dañu ab kurel lañu ci Yahudi bu daan weddi bispenc non la dalé ci borom xam xam yi daan jangale sharia non la dalé ci ñe bar won di jamm yalla ñi bëgg ay sofi moy al farisi ay sa mi ngi len wax len tous kar ñen len yeen jangale kat sharia yi ak yeen farisi yi nga xamni lay ñissa kan ñen ndax yeen da ngeen jéggi geejgi wër suuf sepp ngir fagu kenn ku dugg ci seen diine waaye ku ngeen fagu ba am ko li dina yayoo ci mbugal ci safara dina ci yeyo lu ful li ngeen yeyo de yeen ben yoon mu ni leen dafa melni da ngeen di tej buntu yalla yi ci kanamu nit ñi duggu leen du leen bàyyi kenn it mu dugg ben bis neen leen tuskar ñeen leen yeen womat kat yu gumba yi ñu leen yeen da ngeen génne asak ci di ngeen di bay muy bu ngeen bay da ngeen gën a diiseen fukkeen waaye nag li ëpp solo ci sharia di dangeen ko ñen te mooy ak mandé mooy yéen mandé mooy ak dëggal ñu leen li gënoon a yàlla ci yéen de mooy ñeen jëfandikoo yii te mooy mandé gi ak yéen mandé ji ak dëggal gi te bañ a neenal lee te mooy génne asaka ji mun leen dafa mel ni dangeen di fekk kaas bi ngeen raxas bi ci bam set bir bi taqrib wala palaat bi ngeen raxas biti bam set bir bi taqrib te mooy xeymam keef ngeen def del
muni ko yow pharisien bu gumba bi setalal biir ndab li ba noppi joko wax bitti bi bu biir bi setee rek bitti bi dañ set te mooy nit ki na daabal xoolam ba mu set mu ngi waa kaw gi li daal di set Isa ab yamu kay dawon ci deddu aduna ndax amul kër ñu jabar am doom ku sant muy dem daan wër rek ci kaw suuf si daan wër ci biir suuf rek fa mu àgg rek waa ne buñ jël mu jàll Isa suñ borom jaar li ci ay loxoom lu bari ci ay mojisaat yéen képp dëggale ko li mu doon woote muy ñu boo góob Isa daana fekk ku juddwale ak ngumba mu faj ko daana fekk ku siti mu faj ko di dekkal ku dee lépp ci katulel Isa daana defar lu mel ni am picc ci ban bu ci wolee rek bu ko wolee rek mu dal di naaw ci xeesatul ambiya bi ibnu kasir mi ngi ciy nett li jëli ci abu xusayfa ishaq ibnu bishr mu jaar ci yoon ya muy jaar ba àgg ci kaabul ahbar kaabul ahbar ak waaw ñu nabbi ak ibnu abbas ak salman al farisi ñu wax ne yàlla bi mu yebalee isa mu andi leen ay firnde yu leer ci ne ab yonente la yéefar yeeg nafiq yi ci bani israil di ci yéemu waaye di ko sabote di ko laaj ni ko diw mi lan la reere bikk diw mi lan la denc ci négam dañ ko ci laaj mu leer leen ko wax na it ci biir loolu wax nañu ni Isa fa mu dëkk dekkale ku dee dafa romb benn bàmmeel romb fa ak jigéen guy toog di jooy Isa laaj ne ko lim doon lu xew soxna si lan moo xew mu ne ko sama doom bu jigéen moo faatu te amoon benn doom bu dul moom ma delante woon ak yàlla nag ne fii duma fi jóge te du dama ko fekki mbaa yàlla dekkale ma ko ma xool ko Isa ne ko ndax bu la ko yàlla dekkale rek nga xool ko danga dellu nga jóge fii dellu ko dere kon dañ ko waaw Isa julli ñaari rakka daal di ñëw toog ci bàmmeel bi daal di woote diw jógal bi idna rahman génnal bàmmeel bi yëngutu mu woote waat ñaareel yoon banal ba xar mu woote yoon ñetteel jigéen ñi jóg di faxas suuf si ci bopp Isa ni ko lan moo la yeexal lan moo la tax a yeex jóg bi mu la woo mu ni ko bi ma déggee woote bu jëkk bi bi nga wootee woote bu jëkk bi la sun borom yebal am malaayika mu dajale sama bind toggali waat ma woote ñaareel bi mu ñëwee nga sama ko ruu del si ci man bu woote ñetteel ñëwee nag ma tiit jàpp ni suuf dafa taxaw mu waral sama bopp bii di jaaw ak sama ñaari yéen yi ak sama bari bët defare bis tëñ daal di wëbet ku ni yaayam waaw lan moo lay yóbbu ci nga di ma mosloo dee ñaari ni ci ki dee di ma ko mosloo ñaari yedd yaayam ni ko muñal te fàggu ab yool ndax man kat si àdduna bi amatuma ci soxla daal di ñaan na Isa ni ko yaa ruuha allah yow leeru yàlla gi ñaanal ma sama borom mu delloo fa ma ne ko te jàpp ndalal ma tartari dee mu yombale ma ko Isa ñaan suñ borom jël ko mu dellu fa ma ko waaye ba mu defee loolu lépp ñu gis ko yi nag dañ ñaax ñu yaa njaboot la rek loolu nag la suñ borom wax ci alquran yi is qaala allahu ya isa ibni maryam ya isa ibnu maryam uzkur ni'mati alayk wa ala walidatik izayyadtuka bi ruhi alqudus yow isa fàttalikul xéwal gi ma leen defal fàttalikul li ma xéwal gi ma defal sa yaay ngir maa dëgëre le ruhu alqudus jibril tukallimu naasa fi lmahdi wa kaala nga wax ak nit ñi ci ba nga nekk ci darso ba lanu liir ak jëgale ñu magum jëm wa iz allamtuka alkitaba walhikmata waltawrata walinjil fàttaliku ni maa la jàngal bind maa la jàngal xikma maa la jàngal tawrata ak linjil wa iz taxluqu min altiini kahiati altayri bi izni fàttaliku ni maa la defal nga daan bind ci ban lu mel ni njanaaw ci sama kàttan fa tan faxu fiihi fa takunu taa'iran bi izni
وهو اللي ركب لدنا جسمك وتبدي الأكمه ولبس بإذني ويستخرج الموتى بإذني فاتلو كنت نبغي يادان ويرل دنو ويرل كو غومبا دوالكو دي ويرل كو سيتي وايلت كي سامان ديغل دي ديكل كو دي كي سامان ديغل وايز كففت بني اسرائيل عنك فتقولين ما لا سبب بني اسرائيل جيتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم ان هذا الا سحر مبين ما لي فهم لك أمن بين المعجزة بسختي القرآن تموي معجزة تابل لك دبل لك كاي حواريوني يوك ساكو ساكو تي عيسى منيان اللي نعلم واتي اللين تي أسمان تي تابل لك كاي بني لك دب جلسين خل gëna dal ci ak ngam ñu gëna am kool fi ci dugguk yonente ki Isa ñu gëssu doon dox ci alxol yi xaga hawari yoon yaa Isa madam hal yastati'u rabbuk an yunazzila alayna ma'idatan min as-samaa qala taqullaha in kuntum mu'minin dañu dañu yalla doon ci قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا وبقدت لك سنخل دل نخبي بغي وهدق لنكون عليها من الشاهدين للمكفر نون عيسى نعم يا اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين قال الله إني منزلها عليكم يعني الزعفة يعني فمن يكفر بعض منكم كنت يدعو النبي فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين ما تخلق كمان لا كاوتيس دي تمور دي موسم برون زاندين كمان قاعدني وعيسو مجل قواني هناك فرد جلالني جنين وديسي لن بغل لدني كبسي بكم بقول لهم بقول ما هم بقول كان جد إنه كثير نتلي خباري واتي كي والو تابل جوجو جاي كي معبا أكثر من الفارسي أحمد بن ياسر أجنة لما كان لير المويني عيسى عليه السلام دفع بقل حواري يوني نوار فنيري فن من متلي فنيري نك لنكو لاج واكي لين تابل ندبل لك كاري تي اسمان سي مي لك تي سين خليل دالتي ني يالا نانغو ني سين كو وي ني لين دون نيا بو بو واي مو دون اك فيت غو خامي لين تي فيتو تي سين بيسو كواليتي سين بيسو كواليتي مريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا. وعيسى وعلى الإسلام غير راجل ركني بنيك واتشلي بن منا متن أكم كسم سم تكتور. وعيرك يسخ كني كرك نجو قبل جدال من بدم كده. نونو عيسى هذا اللي جوك بنت دعو سل أيير يراب dal di rangale ñaari tankam dal di sengel dal di joy torox lu jëm ci yalla ñaan sun borom mu wuyu len ci li ñuy sakku yalla wacce tabal ji nit ñi di xol muy jégué ci ndank par ndank sa bu jégué rek Isa ñaan yalla mu def ko yermaan ta bu ko def muy mbugal def ko muy barké tay jam moun la ñëwé ndank mom tabal bi di wacc ci bo wax bo wacc ci kanam Isa alayhi salam ni mouré ko ab salbet Isa mouré ko wax ni bismillah khairur raziqin ko mouré jëm ñaari jën mo ci nek ak jëm ñaari mburu am ñu ni wéné gat mo ci ak roman ak yenen meñet mu ngi bismillah lek leen
lankani ko khalaati ko din nek mu ko dina lek mo na mu len yene ko jëk sakku kon te yene rek bañ bañé mu digal fuqara wi way ñatt yi ak way tawadi ak way lompani te jégué won ni binni ak ñetti téne ni lek ci waye ku ci lek rek lepp taw do do rek di wërs elak ni lekutoon am ak rëcc lool ci ñatt gi ñako lek kon Isa ay mu'jizatam li ci gëna fess gënut kon sos ak dundu delo ci ak dundu ak delo ci jamm ci yaram nit ñetti mu'jizat yi joy yi gëna fess ci mu'jizat Isa sos ak dundu ta moy bind ci ban defar ci ban lu melni am am picc won ko mu daldi naaw kon foog defe sos ak dund lu amu fi dund bu dund delo ci ak dund mooy fekk ku deewam di yàgg mu julli ñaar rakaa ni ko xum bi sulla mu dana jóg ak delo ci jàmm ci yarami nit yarami ku tawat kalo yu ba tey aw xeet la ci sos ak dund rek aw xeet la ci delo ci waat ak dund kon ñett yi moo gën a fës ci mucjizaat yi Isa dal fay janaaw bi liggéey ci ban lu mel ni picc wol ko mu daldi naaw mu daldi nekk ab picc biir ni la kii ab néew la mu woo ko mu wuyu wér ak dund moo gën si ci naam mu mel ni kon mucjizaat yépp ci xeetu daaw li doon def la dañoo nuro dafa xeetoo ak ngir doon daaw ngir lim doon woote moom mooy tarbiyatu roox dundal yar ruux ak gëm bis penc gëm ni am na beneen bis buy ñëw te lépp lu ñu defoon ci gasa dañ ko wuti fay lu nit defoon ci lu ñaaw dañ ko wuti fay kon lay xikma ci mucjizaati Isa ñëwee ci xeet wii lenn ci borom xam yi ko yar dañ koy illaal di wax ne lay sabab bi dëgg dëgg mooy xeetu mucjiza wii dafa xeetoo ak waa jamono ak ñun jamonante ndax ñoom da caa am kuréel bu daan wet bi dispenc muy sa dox yéen yi di wax ne mënta nekk kon dekki la ñuy wet bi mu dekkal nit suñ kanam ñu jëf bañ xam ni kon bu leen ko yàlla jégee bi dina ko bale li am mu wax nag ni noonu la yonente bu ne naka noonu yonente bu ne ay mucjizaatam dafay dikke ci lu xeetoo ak waa jamono jim jamonte noonu lañ waxee ne Moussa alayhi salaam dafa jamonte ak ay nit ñoo xam ne ay njabar kañ lañ doon ñu ñaw ci ak njabar Isa Moussa andil leen lu leen jommal lu raw lu doon def fuuf ndax wóor na leen ne li ñu def nañ xam nañ ko ak njabar la am nañ ci ab expérience bu leer xam nañ lim mën a bindu buñ gisee mbir mii Moussa def mu weesu li liñ doon def ñoom liñ xamoon ci njabar danañ xam ne mbir mii kat jéegiwul fenn furi ci yàlla mi am kàttan ci lu mën a moo tax ñu yàlla jëbul ci saa ci mbooloo loolu ak yooyu ci biir bi tamit naka noonu Isa bi mu ñëwee ci jamonoom fekk fi ay ñuy jongante ci mën a faj wala médecine mu andil leen ay kawtis yoo xamante ni xamuñ fees di jaay pour àdd seen dépense ndax kat faj agutoon ci faj ku gum ku juddiwaale ak gumba agu yoon ci it faj ku siti mbaamu gaam waxuma la nag fekk ko dee ñu di ko dekkal noonu moom seen xam-xam seenu ko woon fenn bi mu ko defee nag mu nekk mooje sa boo xam ne day tegtale ni moom mii fit li mu dendi woo dëgg la waaye di tegtale it nag sàpp na jàpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam bi mu ñëwee
dañ ko yoni ci jamono bo xamni arab yi dañ dan dumante ci fasaha ak balagha sun borom wacce ci alquran do xamni ab yamu kay la ci balagha ab yamu kay la ci fasaha bu bakku ci kaw nit ak jinne ci ni len bu ngeen mané andi luni mel dik andi len ko wala sax fukki sar te kep sax bu fukki sar yi mel alcorane mo may andi ko wala sax ben sar kep bu melni alcorane bu ngeen ko mané andi andi len ko bam dogo ci ni len tayib du ngeen ko def defu len ko wonte du ngeen def ko mukk دون كمان تدون كمان بمك فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا ما يدفن لكم تدون كمان تدون كمان بمك فاتقوا النار التي يقودها الناس الحجار كن معجي سبيان أنت بني دي خيتو أك لوا جمانون دي قنتو منتا جنج جم منو أنتا لنن راو لراو سين خلق وخم بنتا خمين دي كت لي مولد وخم دقر aysa bi musa xale bolem lay yoyu firnde yep mu andil len ko ñu gantal rek mu taxaw nak dama bëgg xam nak ñan ñomay jappali ci wota yalla bu ñu salama ahta aysa minhum al kufra qala man ansar ila allah ñu ñu qala al hawari wa ansar allah amana billah wa shadda al muslimin ñu ñu ñoy dimbalé ñu ñi ñi lay encadrer jappalé ci yoon yalla سيرل من يدي أي مسلمون لهم وهي نكبر من يوان موتسين برواهن أب كود الوي لكو وهي أب كود اللانك من بسن برم دوحة أخوان يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصار إلى الله قال الحواريون نصر الله فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين حواريون ينك بني واحد فوق لن يوازنار ويسيمو لذلك كوي بوتروس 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 موي بيير أدن بوكا من يوخ أندري أكو يوخ جاك أدن بوكا من يوخ جان من نار دومي Isabelle ak ñu wax flip ak Bartlemy ak Thomas ak Matthew ak Jack ibn Alfay ak Tadde ak Simon tamul ñu way le nationalist ak Yahouda al Iskariyoti tamul jid iskriyat fuka ñaar yi dañ wax ñoy hawariyi ankar doon Isa mu jangal leen diine won len yalla ni doon jiddu aduna mu yabal len ci credi nak ni wote di fajj def mbolem di Aïssa dan def ba di jangale dawo bi ci dugal bolo ci din ko na Aïssa saxna ci sen bir di wote di wote di wote di jer wote bi di len won wacc biñu wacc na yoon ñu bari sa tax seen kenn ni ay kahana lañ moy prêtre ni ay bënd kat lañ ni ay pharisien lañ ci moy ni nga xamanteni dañu berul rek ci jaamu waye ñu ñepp wacc ak la mu dënt ak la yalla leen dënd la wacc ci yoon wu jup wa bi leen digal ak teggu ci aw yoon bi leen leral li yaq ko ci li ñu nak diko dëng ba mu gën ñu zel ci mo ko fofu lañ jogi nak taxaw ci sakko ko fagaagal na Aïssa alayhi salam nonu borom kilifa yi yahudi ak seen borom xam xam dañu dañ wax dañu yaq mu yaq dañu rakel mu yaq diine ji yeddi ko top ku wax kayafa ta moy kilifa pretri di len ben nit kenn nit ku dédal mo gën populi buy dé populi buy dem sank kenn nit mo gën sank populi ni dal di dogu na ci ray ko da di ko jaxase ak commandant wala
bour bi nekkon romani rafetal ko ci jambat lool melal aïssa yit ci wote aïssa ñu woné ko ko ci nélaw politique ni ko dafa bëgg abolir dafa bëgg yak nguur gi dañu état bi wax ni aïssa dafa wote ni moy bouru yahudi lool lay déclarer min continue di sonal hakim bobu kilifa gogou bourbi bayan ko ci mu gëna ben décret ni nañ ko ray sele ko te lolu mo yom ni dañ ja ci ku ñaa te pour ray ko ay sa bin xamé ni ñu koy xexel mu xam yit ni bourbi doguna ci ray ko la laqatu ba soldat police yi yi koy wër yi nga xamanteni ñoy police bo diñ xam fu nek nonam yiko nonu ci yahudi ba diko jaxé diñ xam fu nek nonu ñu wax né aïssa dugg ci jerusalem war wonum warum dam ay andandom téru ko bu ñu len kenn ci yeen ci ñi lek ak nan and ak mën di momay jaxé momay bolé momay seigneur nonu aïssa biglena ci sañu yonenté bi sallallahu alayhi wa sallam ay sa dal tamul dink ay andom bi wax ni limit bi limité len dom bi def pour mu dal bi jot ma ngi dem nak te fama jëm duñu ci mëna ex way wat len denkal bi ma len di wax amna ku ñu wax fa rap lepp dañ lako ab yonenté lay doon and ak yeen bu ñëwé dañ leen andi leer bëgg té dana ma xéré bi tax ma dina wax ni nak bëgg ngeen fatlikou ko bu jamono ak wax na leen ko man nak damay dem del ci kama yoon waye leer dëgg goom di bu ñëwé lepp li dëgg dañ ko won té dana leen ay xibaar ay dëgg yu sori dana ma tagal way di bet ni bi mu jitté isa non la waxé wax joju wara dal ci bi teen ci asaman ci dal waxtu wi jot na teral na la ci kaw suuf def bi nga ma digalon ma def ko yit matal na ko mu la sun borom di net bi ci lamé ñu isa ci begli gi ñu begli ko gi ñu won yenté dina ñew mu la net lay xaan way xala isa bi maryam يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد يا بني إسرائيل من دي نولي على الله يمي لكيان ما يدقل لي كما كان في التوراة وإن لن بغل لي كيان أنت بوري نيو سمكنا ومتوج أحمد عيسى دان وحكوكي مدان بغل لي دان نيو مريكو تدي يسا النبي يسا مسيا يسا مريكو تدي فارق ليت moy paracritus farak bi nak dingo arabal waye batu yunan la batu grec la grec bri kiltos la paracritus aw lakam buñ ko don ci ci lakku yunan dañuy wax ni moy toro muhammad wala ahmad paracritus ay baraklit amna ben tere bi wax mahad am biya fi alquran ni wax ni ben ban wax ni wax abdul wahhab an najjar mitalif qisasul anbiya tere bu ni wax qisasul anbiya lajna docteur carlo nalino mu nekkon ben mustashriq bu dekk itali lajna ko batu prekritos bu dëss bo bi nga xamanteni moom lañu wax lan lay tek dëgg mu ne ko labbe yi dañuy wax ni baat boobu li muy tek mooy al muhadisi mu ne ko laaj moo ay labbe docteur carlo nalino lay laaj te dafa am doctorat ci lettre ma koy laaj baat bi lan lay tek mu ne ko kii baat li muy tek mooy koo xam léegi sant sant bu bari mu laaj ne ko ndax dana dëppoog afal tarbiil ci xamida mu ne ko tigi mooy afal tarbiil ci xamida mooy ahmad
ci injil Jean Yohanna ci passu 300 dañ ci rek mo wax tane عندي كلام كثير أقوله لكم بعد ولكنكم لا تقدرون أن تحتملوه واحد بلين يمن البقاء وأنا أتمل لكم لي فمتى جاء روح الحق أرشدكم إلى الحق كله يعني لو دقنا نيوم بحنا بنيوم يدي لبني دقنا نيوم لأنه لا يتكلم بشيء من عنده جروه الدرس لم يبايكو تمام بل يتكلم بما يسمع لب لوح لم دقلا ويخبركم بما سيحدث لب لما رخي دنا نقدر في مجدي في دنا ما دنا ما ترد من الله نور في القرآن ترى الجنة خمن تني على ترى نكو عيسى إلا منه ينن في القرآن كلا من يرن تبي عليه الصلاة والسلام مي وجعلني مباركا أينما كنت يعلم ما لم يكن يبارك لي مو ملك تفك نيا نم كان توما دوسة منياه وهي أخرى أن تتجر فيها في حديث يرن تبي صلى الله عليه وسلم وأحنا سنين كيف بكوجد الشيطان عندنا كلار توك مديوه بمدس عيسى أجا يمكن تجنا كوي تجنا بربري بوك بري ما جي كتابو تلبي أبدا والنهاية ابن كثير تعرف بتاعي أنا كي واحني إسحاق ابن بشر واحني نجد نمتي ابن أبي عروبة مجلة قتادة مجلة مخاتل قتادة المخاتل مجلة عبد الرحمن ابن آدم مجلة أبو هريرة رضي الله عنهم واحني يالا دفع واحي عيسى نكو يو عيسى فرل الجسم البر تبريز دويدي تنجد دقلو تتوب يو دومي أجلان داخل يو دي دنجا جدو شلود الويدر وقور ما لدن دنجي كيمان تميني في ما ننجا مجام من كب te soukandiko ci man man kep nga jël téré bi ak doole te filil ko wa suryaniya jotal len ni man mi may aji deug ci may aji dund ci may ki taxaw te du ma fi sax dak do fi leen mukk na ngeen deggal yonente bi nga xamanteni ab ummi yu lay doon te moy ko xamni jangul ab arab yi yu lay doon ci arab yi mukk muy borom dilem diko dakente de borom kale diko dakentale borom bu mukkum diko dakentale borom diko woyé borom ñaari dalé diko woyé borom yarmi mu doon ko rafet ñaar ñaari bëtt doon ko rata ak je doon ko doon ko ku lèr ap lèr ay lèr doon ko rankalo kawar doon ko fat ap sikim doon ko ñu lekkale ñaari yéenam don ko mudural bakal don ko am sakal yalla don ko teñ kawari han faqa non wes kawri ne ci don ki ni sofi da fa fen don fen non da non la ko misale bani ko taxe ñeel na ñi dab ñi fekke jamono tuba de man adraka zamanahu shahida ayyamahu wa sami'a kalamahu taxeñel na ki dab jamono fekke ay bitam duggu ay wax dum ko waxe bat bu Aïssa ne ko ya rabbu ma tuba lan moy tuba muniko tuba de dembatul garab la lol ma ko dembat ci sama loxo mu tassaro ci aljanna yep fu ci na banxal na fa duggu ci aljanna waye ciosan li mi ngi nek ci redwan ndox lu ngi koy nandale mi ngi nek ci tasmin moy beutu aljanna mu sedd lu melni sedd kafour tafka gi tafka di leer la xet gayit xetu musik la ku ca naan ben naan kep yi dis mat bu mukk Aïssa ne ko yow sama borom doma ci manta doma ci may mana bu ñu ko dafa aram ci yonent yépp ñu di ci naan jëk yonent bu di ci naan dafa aram ci xet yépp ñu naan ci jëk xetu yonent bu di ci dina bisna ko wax Aïssa ne ko man nak dina la yekati ya Aïssa arsank ilay dina la yekati li ñu fiis man dem ci ci man mu ngi yow sama borom lu tax nga dima yekati mu ngi ko dama lay yekati wacce waat la ci mu gig jamono ngir nga gis ki man ci xéetu yonenté bobu ak nga dimbali len ci xéxa ku ñu rebbu ka ta moy ad dajjal sana kon ba nga xam nga ñu dañ ñu gëd yaq ñu ko nak dina la wacce
ci waxtu julli waye boba nak do dem jitu julli ndax aw xet lañu wuñu yeeram te it ab yenet du ñu gënal suñu yenet hisan ibn ammar waxna ni waxna jël ci kuñu wax walid ibn muslim mu jël ci abdurrahman ibn zayd mu jël ci baye mu waxna isa dafa wax ya borom ni ko yarab dama bëgg nga xibaar ma deug deug xeer wuñu yeeram wi bu ne ko ummatu ahmad la ay borom xam xam lañ ay borom yi hikma lañ dina melni ay yenen dañu ñu doy lolu neew ci sama may waye may tam lu neew ci ay jëf dina ko doy lolu ci ñoo dina leen tabal al janna subhanahu la ilaha illallah yow isa ñoo ñu ñoy ñu ëpp ci wa al janna ndax seeni lamine bi ni mu mokke ci batu la ilaha illallah yalla lam ñu ci mus ko mokke ci wax la ilaha illallah seeni loss ni mu mokke ci ci sujud ron di sujud yenn loss mus ta mokke non ci rak di sujud kon lolu moy sifatu sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam ci ni ko borom xam xam yi ande ak ni ko isa fatle won nit ñi denk ko ay nit kon nak day telo Isa fan la yam mom Isa sidna Isa al-Islam ñu wax na ci Isa dafa wi and ak ay talibum ci bëpp bi nga xamni dafa dal dañu mo ñu ngi andal Yahuza al-Iskariyuti ta moy Juda Iskariot kenn ci hawariyon yi la mo xam bi rek bobu Isa di nek moko tekkal police yi gën gën ci ay luy toll ci fanweru dëram yi ñu ngi wax rek gën mo woné ko waye ba ñëwé ba police yi ci ba ko japp lañ wax ni mom momi lañ tekkal Isa mom la sun borom def mu niro ak Isa ñu tekk ba ñu japp ko mom lañ japp yu ko japp ko yu ko mom lañ sëlep japp ni Isa lañ ray sëlep ko yalla yëkëti na Isa ci jëm ko ci mom lori moy li sax ci alquran kon bu ñu saxale ni ko ray sa ko del ci ko yalla limu saxal moy reey ko sa rabbi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum kon lori moy happy da bi nga xamanteni mom la abilit wala japp kon Isa Maryam alayhi salam bu ko sumal di yëkëti mi ngi am fanyere ak net kon diir bu wote bi dal mi ngi tollu ci ay netiat lam doon jangale gennit ay bis mbir wax inna da ya amru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba lina bu wa tawhid wolen ci gem bis penc lim len di digal moy lepp lu bax julli da ko yobbi ko sadaq sadaq so xet ko nebu ko nit bëgg sa xarit bëgg sa nawa bañ bëggal sa nawa wax Isa da na wax da ngeen dégg ñu di leen jàngal leen nga sopp sa xarit te bañ sa nawa man de lima leen di wax mooy na ngeen bëgg seen noon te di leen ñaanal sax te ñaanal sax ñi leen di bëndu xala na ngeen di ñaan ya lu wax di tere it ndaalo ak xool jàmbur bu jigéen ak mer ak fayantoo li moy li gëna fess ci lim daan jàngalé alayhi salatu wassalam kon leçon bi ñëw bu soyal na ci waxtaan ci walu ana jëli en jël la ay sala santu du ñu am ni ñent ana jël nan la dañu dëgg dëgg ci waxtaan jéxalé ko sayyidina Isa alayhi salatu wassalam bi nga wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yéré gën ci أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم
ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بوك جلني دغلو بوك طالبي نو لنزني لن زيارة لن دوكيل تي جتايي خم جن نو تورون تي مودوك عيسى تي جامو نو ياسو تي نو ام يني موت لي رك جان بند بوبي ني دون جان مو ديس اي تومبو يو خامنتن دنج كوي جيهاله دوند عيسى عليه السلام موي ني دوب دي ني واخ ني عيسى جوغون نكو فاي dañu ay talibene denk len ni bind ko ci anajili lol dañ ci leral tout waye ñaaral tom bi kon ñu ci leral wacce gi Isa wara wacce ci nuru jama tamu sax ci alquran ak ci hadith yonent bi yu wer yi ñettel tombu gën ci leral jiyo gi nasrani jiyo ci jëmmé Isa ñettel tombu gi jiyo gi jiyo ci ana jëli ci injil wuté gën ci wuté jëmmel tombu bi wuté gi am ci biir injil yi wala nak ñu jéxalé jangat jaxé ko ay jangat ci liñ wara mëna déggé ci dundu Isa ñu yalla mu defal tawfiq kon tombu bu jëk li moy jog gi liñ wax né Isa jogon nako séñu ay nitam ci ginaaw bu mu faato bu am ay ñaari fan ñet ndax aljuma ci ngoon lañ wax ñoom né ci lañ ko sulub mu fanan yandu gaaw ba beut ci dimanche mu jog non lañ koy waxe ñom kon jog gogu rek dañuy wax ni dafa joge ci bammel dañ ko dencion ci dañ wax ni kuñu wax maryam mari magdala lañ ci wax ak menen mari mo xamanteni ñu andal moy yoy diru yaqub yak ñew ngir ziaré ko barab bi té ni ñi bindé ci injil mata né nam né malaaka jitt ci len dejj wu mag wi nga xamanteni mom lañu téggon ci kaw barab bi té la taxo ñu tégg ko ci biñu fa waxé dañu wax ni dañ ci tégg dejj reuy ci kaw barab bi diko gardé bolé ci ndax luko moy talibé ni dina ñew génné ko ngir dëggal lim waxoon ni dina ñëwaat na leen fay wax sama gëm dina ma dé kon ñu ci tek dëg yu reuy ba nopi diko gardé ngir ñu bañ ñew diko fa diko yobbu di won ni ñu leen dafa jox kon lool mo taw bi tawon ci dëg yu reuy diko gardé bolé ci ñu wax ni dimanche ci fajar ci fajaru dimanche la maryam momu ñew ñaari maryam yi ñew malaaka jitt leen ci barab bi deeng dañ yu ba mu randu mu tok ci biir bamel gi sol mbum weex bañu ko gisee do tiit malaaka mi ni leen bu leen tiit xamna ne Isa ngeen di set waye nekku fi ndax dug na ni ngeen ko xoon dem len ci bi dem bañu ko defo teggo ngeen xol fo te na ngeen dem ci saasi ci ay talibem xamal len ni dem jogna ma ngi dem di jitu ji fami wax galile moy jeli dem len fo fo fi ngeen koy fek fo ngeen koy gisse ngeen ngi ñaan ñu gaaw dem an tit an boole tit ak dekk ay ka dajje ñoom ci yoon wi ñu fi jotal ko moom ci jëmi boppam mu xamal leen leen dem leen ci sama mbokk yi ci galilé ngeen xamal leen dem leen ci sama mbokk yee ci talibé ngeen xamal leen ñeen nañ dem galilé jëli fofé xale yi may jëfé
يوح نك بنو فدمي وفين لين دخلنا مفكي حواري يوري أقدم أجنع ولا أقدم بنجن كي خلتنا مكو تغير واحد يوم وار لين دينك لين نجال لوتو ني لكو إنجيلو متى أندي وينك نتي إيفانجيل يجي يصير بوخاري لما تقول مني مي مارك أجيلوك أت إذا يلا خم دعوة عالم وإذن نرغب دولارو موي واتوك عيسى ديك ديسبنج كم بوكوشي ماندر دي ديسبنجي واتوك عيسى كون كي دي أب صلوشي ماندر دي ديسبنجي كده بوكو نكو ساعي رمضان البوتي واخي كده بن واخ كبرى اليقينيات dawani aysa day ñu fi ci soof dina bu mu yiro dina bu mu nebbo laqoto lu yagg ci malakutullah waxini dundu gamu doon dundu bañu ko yone fi mom la continue diko dundu ba ñu la ci ko fi moy dundu bu ñu leen sax sax ab dir di taxawal aqida islamiyya ta aqida bobu mom la ko yalla yeenoon yeen ko mbolé mbokk yeenante ni bu ñëwé sharia islamiyya bi lay jallale bi ñu yeenoon ci ibnu muhammad sallallahu alayhi wasallam ci lu dul muy amaat wax yu gu yees bu diggé ci yalla bu ñi ci li kon da lañ ci xamé ni waccam dakkonti wut ak de yeenante bi sallallahu alayhi wasallam moy khatimun nabiyyi waye dakkonti wut ak fonni gi sharia yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam wal lepp sharia budu ak sharia ndax bu ñewé ci sharia muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lay atti mu ngi li tekkal ci lolu dafa sax ci alquran sax ci sunu yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu dañil alquran bi ñi ci andi aya bi di wax ni wa qawlihim inna qatalna almasiha isa ibn maryam rasulullah وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين صلبوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا kon ni ngir la te ci aya bobu rek aya bobu mu wax ta sunu borom di ci net li wax yahudi yi ñi wax ni dañu ray isa ibn maryam ñi doon yoonte yalla waye yalla tax ñu ray ko salabu ñu ko waye dañ leen ni do leen ku japp ni moma ñu ray ko ko japp ni isa ibn maryam ci kree bi ko bu tani ñi tay wote ci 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 kaka do mo leen amul ci xam xam bu leer lu dul ñort ray ñu ko yaqeen waye yalla moko yekati yalla hasif la moy ku tedd la ko jafé la hasif moy ko am tafsir hakim la moy ko xarit la moy mbir moy dina ko tek sama tek waye ay dum wax wa in la ci top moy wa inna lil kitabi illa la yu'minan bihi qabla mawtihi wa yawm al-qiyamati yakunu alayhim shahidan lolu moy sahib bi ci ay ndax wax dum wax wa inna lil kitabi إلا ليؤمنن به قبل موته ليسول موي كين سي اهل الكتاب دو ديس دنا بو عيسى واتي تا دو دن عيسى ديك مي فات لولو اب دليل لا استكن بلير لا دي تكلم عيسى كون فات دين كو بي مرم دين نيو كو ديك دين ديك مي فات ني كو بوك سان دا دو ديس ayat ñaaral li ci alquran moy li ñu wax wala ma bëre dognu ma rew masalan iza qawbuka bihi yasuddun wa qalu alihatna khayrun huwa ma darabuhu laka illa jadala bal hum qawmun khasimun in huwa illa abduna anna alayhi wa ja'alnahu masalan li bani isra'il wa law shi'na جعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعوني هذا صراط مستقيم كن لولو آية بسيطة لنتجو
andi ci mu don shahid mu don dalil moy wax jima wa innahu la ilmun lisa damir wa innahu la wax ni dalil ci isa mi ahid watan lam jibul moy isa ab tektal la buy tektale ak waccu isa ab tektal la ci taxaway listi ci ni difa jël ak amna sax benen njang bo xamanteni dafa jagg xiyas ni dafa sal mom day jang wa innahu la alam la alamul lisa mo ni lim wax ni moy ni ñew ko isa dalil la ci distinj moy mahna mi nga xamni batu mufassirol yépp deppul ci do ma xawi tafsir yépp deppul ci ni loolu moy mahna ayat buñu jëne ci hadith yoni tabi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bukhari yu ak muslim net li ni jeli ci abu hurayra radiyallahu anhu wax ni yoni tabi sallallahu alayhi wa sallam wax ni dinna ci yalla mi wax sama bakkan ni ibn maryam di dana xawal nek ci yeen ab atté dina wacc nek bi ab atté kat di len attel don atté kat bu mandu bo xamné dina tej croix yi dina ray mbam xox yi dina wacc xar dina sippi ab xar dina ko tej xar dina jamono bo dey alal dina bari ba kenn duko soxla koku dox duko nangu owa day ben sujud kep moy gen adina ak ci bir kat bobu bu xala mu sunu ko te walati nafsi bi yadi la yusikanna an yanzira fiikum ibnu maryam hakaman adlan yaksiru saliba wa yaqtulu al-khinzira wa yad'u al-harba wa yafidu al-malu hatta la yaqbalahu ahadun حتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها حديث نار دي مسلم نتلقى أبو داود الترمذي ابن ماجة جلقه شيخ حذيفة ابن عثيب الغفاري رضي الله عنه موحني يونتي بي صلى الله عليه وسلم بني بسفنه فكني وقتان ني وقتان من واجل من الله يوهين دي بسفنجي لن يوه muy len du taxaw mukk ndarab da ngay gis fukki man da gal ñu xam dañu gis dañu saxal dañu gis ad dajjal masu dajjal dana am dabba bu genn feej dana am jant bi dana fenke ci muy so isa dina ak waccu isa ak gennu feñu ya jël ak majju ak netti tremblement de terre ben bi ci tenku ben bi ci sow ben bi ci jëf xalé am la ci mujj nak moy safara so xam di genn ci yaman di dakk nit ñi dëgg leen fañu leen wara dañu fa leen suma ngi gëlé hadith bu kon mom musul moko net ci ak abu daud ak tirmidhi ak ibn majah ya ko jox xayfa ibn sayyid ibn usayd al-ghifari radhiyallahu anhu wa ahna sala'a alayna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu nadhakar fa qala ma tadhakarun qalu nadhkuru as-sa'ah qala innaha lan taquma hatta taraw 'ashra ayat ad-dukhan والدجال والدابة وطلوع الشمس من مغربها ونزول عيسى مريم وخروج يأجوج وماجوج وثلاثة خطوط خف بالمشرق وخف بالمغرب وخف بجزيرة العرب وآخر ذلك نار تخرج من اليمن تطلق الناس إلى محشرهم بتي إمام أحمد نتجنى موك أبو داود أس إبن جرير الصبري إلي أبو هريرة رضي الله عنهم وحي ينتبه صلى الله عليه وسلم يننتي موك دول أي دوم باير موك بن باير أي دينك لن يبوك يننتي يمنى أي موك دوم باير موك بن باير تبوك لنه bay manam lolu moy ben saxé bi ñu wax ñoo bok sharia yi nak moy wuté sharia yi wuté yeul hikma ci do mom yeneen te di mu dalé ci nak ñu di maali gëne ma gëne yey ci isa ci nit ñi ñepp maali gëne ci isa ndax ben yeneen do xol ni di ëpp sama digënta ak mom té dina wax waye bo lu gisé may ko xam ndax nit ci digg doom la boole digënté xong ak wé
buñ ko mësee day mel ni bobba day topp ak doon sa tuuñ bu ñëwee dina damwute kuwaa xabi kuwaa dina ko damwute ñu lay mbaam xoox yi dana sitti impo galak woo nit ñi ci islam jamono nit ci yàlla yi tasaare ngir yépp ba mu gis lëm islam ci lay yàq lépp ba mu gis islam jamono nit ci lay rey moom masih ibn isa mooy rey masih ibn dajjal dana ci am ñeen fukki at doog a faatu jullit yi jullee ko loolu xadis yonente bi la boo xam ne imam ahmad moo ko nett li ak abu daoud ak ibn jarir ko ci abu hurayra radiallahu anhu kon ahadis yi ma nett li tegtal yii ma wax ci alquran ak ahadis yi ahadis yii ma wax moo tax jullit yépp ànd fas ni isa dana ñëw ci mu dom ñun foofu lañ ko suñu ngëm ci wàccu ko isa am na ñenn nag ñu néew ci ay jullit nag ñu ci woote tawil xadis yi ay yit ñu firee ko neneen waaye ñëw ñu duñ ñu ngi rimaale ndax ba dañu ñëw normal kon jiyoo gi am ci nasaan yi ginnaaw isa te suñu borom nett li ci alquran ni idkhalullahu ya isa mu ngi yàlla dafa wax isa ni ko inni mutawaffik wa raafiuka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru boo xam ne sax na moom sa adama ba ñu baatu mutawaffika bu jëy bi nag ñay nattable faatu isa di wax ni faatu na didel faat foofu liñ ko tek baat mutawaffika te alwafaatu dañ koy tudee faat dee waaye fekk ne majaas la ci waaye dëgg dëgg at tawaffi la muy tekki mooy jël sa ax ban mat mais na koy jëfandikoo ci dee mais na koy jëfandikoo ci lu leneen lu dul dee muy jël sa ak doo fekk mën a dekk dama lay jël ba matal mat lu li ma la li nga ma amee ma jëm ci ñoom ci lu dul muy tekk nit ak rek ndax dafa ko jëfandikoo ci dee waaye majaas la ci majaas mun nag ñoom daa rek seen tukkiñ waaye bépp ci ñu faatu ci ñu faatu na mooy baatu bu tawaf fi fi suñ borom wax ni وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون لأنك دنا على يكتي جل يكتي له أنزل فيه سكو وعيدنا للعبل ستل يسي ميلا ودي ميلا تطبيدنا لفيه كوي ميلا ودي بيوم القيامة fi ngeen jël si ma àtte leen yowmal xiyaam ci li ngeen doon werante li ngeen doon jiyoo la ci teg ni fa ama alladina kafaru fa uadibuhum adaban shadida ñi weddi dinaa leen bëggoon bëggoon mu tar wa ma lahum min nasiri wa ama alladina amanu wa amilu salihati fa nuwaffihim ujurahum mooy li ma waxoon léegi ci bàkkam nga wafiika mooy matal leen matal leen seen ak bañ ma sëkk seen ak ba ma sëkk فنوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين كن وتشي جن وتشي منهم عيسى بدل نجي تريد قصص الأنبياء بإنه كثير دف جل نجي من عباس رضي الله عنه موحني عن عيسى دينيو جيو جنا بكشن برم يكتي أي وح يبالي لن وح يبكت ñenn ci ñoom dañoo wax ni isa daal jaam yàlla la woon di ndawam lu mu yénn yàlla yëkkati na ko ñuy ñooy julli gi gëm gëm bu sell lu gu tegu caw yoon waaye ñeneen ñi def ni kii do yàlla moo doon jëm yàlla ñu koy wax nee na ab kuréel la bu ñu tudde al yaqubiya am beneen kuréel bu ñuy wax al nastori ñu wax ni isa doom yàlla ñett wax yi mu ci wax mu ci am wax ju jëkk ji nag ci ni jaamul yàlla la di ndawam lu mu yénn woon yàlla yëkkati ko loolu yi mooy di dëggu ñaari wax yi ci def nag ay neen la ak téefal la moo tax suñu wax ci alquran ne fahtalafa al ahzaabu min baynihim fahtalafa al ahzaabu min baynihim fa waylun lilladina kafaru min mashhadi yawmin azimin mu ne isa ma ne isa ci jëmbab nit dafay dàq lu dul ni jaamul yàlla la jëmbab
لولو ميغي فين سي اي دي سوبر واخني اسخار الله يا هي سيد مريم انت قلت للناس اتخذوني وامي الهي من دون الله خالص سبحانك يا الله دفع تاو فاني دفعوا بس بنيو بس بن ndam ndam da reesa ni ko ndax ya wax nit ni dem jeulel masri ya japp ni yalla muniko ada ci do subhan may ko li ana qura ma alayka li bi haqq luma yeyew khalat ni ko in kunt qultuhu faqad alimta sun ko xamna ta'lam ma fi nafsi wa la a'lam ma fi nafsi li ci man xam ta ko may jox innaka anta allamul khayr ndax lepp lu fab yow ya ko xam ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن أعبد الله ربي وربكم وهم لجل مدقب المجام لجل ليس مبرم بسنبر وكنت عليهم سهيدا ما دمتي ما لك نجد سهيد بسير بسيد ما لك وأنا فلما توفيتني بيوم الجليل كنت أنت الرقيب عليه الذي يعلم دي كنت له وأنت على كل على كل شيء سبحانه وتعالى وده شكل لك وانت عاسبهم فإنهم عبادك بين بولي دار في الجامعة وإن تأخذ لهم فإنك أنت العزيز الحكيم أبولي دي قريب لك كخاين كخم كمية تكسير فلي مويلة عيسى سخل موم في جمع بكم في بس بكو سنبرم لاجين كنت خيال وخيلين يجبس لي الله يا سيائي دائما كنت لعيسى بغلال sun borom li mu digal ci alquran ñun jullit yi moy ñu gëm yeenenti yépp dina buñu gëme yalla gëm ñu yeenenti moy ñu gëm téré yi mu waccé won ci yeenenti li moy digal yalla li mu digal jullit yi ci alquran ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl moy ni gëm ngeen gëm yalla gëm ab yoonte gëm alquran yi mu wacce ci mom waye ni ngeen gëm nit téré ba mu téré yam wacce wu jëk ko da ci tek mo may yakku billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida cipp ku yedd yalla def wadda ay malaika yedd ay téré ak yoonte yedd di fecc yedd di fecc tawret nak di alquran tuddu ndax moy ancien testament di ci bible bi wala du mom amna benn jeuf ko ñu wax maurice bokay wax na ni kat tawret di tawret nak bokul ak ancien testament bi chrétien yo ndax dañ cey dolli ay teur yu bari yo xamni nekul ci teur yu bind ci ay ba kon chrétien ñom nangu nañu tawret bañ dinoon ci anga waye na dañu ta doli ay ndol man la wax waye na li am moy neena yahudi reconnaître genn wax yi gu ñew gina ta def naka nonu masihi yoon yi muy chrétien yi ñu ñu reconnaître genn wax yi gu ñew gina isa ak hawari isa ak ñu talbi ay gum matax القران دني جابلي سوكنيكو سي موك سوكنيكو صاحتي شيطان ني ام دني نان خلاص يغري سيدي سمبر واخ القران واتيناه الكتاب والحكمه والتوراة والانجيل كل جيو سي جيمي انجيل جيو والانجيل اصلا لان مو سبب ني غيس اي اناجيل تي لو بني انجيل بودي ميتي كلمة البداية والنهاية تا ابن كثير تعرفكو واحنا ني بولو واحنا ني انجيل نين كنت نوكو تخلق عيسى نين كنت من متى اك يوحنا موسى اك لوقا اك مرقس لوقا مولد مرقس مرقس مني متى اك يوحنا موم احنا ني فتشون ني عيسى جامنتني جامنتني اك موم واي نك ليك
ak mark day ñoom fecco yi dama ni nat bi ñu bëgg xam nga lu wax waye ñaar ñoo ñi sax ibnu kasir tuddu muy makka ak yohanna di fecco na ñu dama isa ci ci sak bi ci moris bokay andi ci terem bobu mu tuddé tuddé alquran wat tawra wal injil wal ilm al hadith muy la bible le quran et la science muni tere bobu waxna ci mom moris bokay ci natale gu natale ñaar ñi ñu saxal ñu fekko leen ci sax mu amina ko ci ndax ñom ñoy ñi dibi ci ñu bëte deug la amuna makka mu fekko ay sax amone jaan mo jamono do na ay sax lool ci nak lu ko ci xawal la way ndax ñoy ñi mu ak fikta da bawu mu wax ci ni lu aju ci isaa di kristiyan bu ñu baax ko andil ci aw melo moy ni ku jégué won ay sax la ci ay def dañ waye nak di jaxé ci ñun ñu sédlé ko ñu mu leer ci ñun moy ndax jaam mo mi jégon ay sax ndax mo bind injil bi ñu tuddé injil ila lool mo ci ku ci bëgg ay dañ ngeen leer ci bobu mu tuddé la bible le coran et la science ini do ni ci bu de walu matta injilu matta ni wax ni matta mo tan ci ni fa ko ni ci sa la nata yeen ci andi mo tan moy defo ni wer dal moy kemon bin ko lum nangu won ni matta mo ni kenn la ci talibe ay sa yo ye di fukal ñaar yo yam tan mu ñuy japp mu ko ni mom ni moy momé dañ na amna ben point bu leer bu feñ ci deg bind amna lu leer ci bu xamul kan mo bind ni xamna ni kiko bindo ab jif la ndax wakabila ni defaliko mu fudda ni defaliko mu fudda filistinien tahrir di tahrir yunani la ci grek amna lu leer ci ni kiko bind bokul ak makkamu ak dontam xam na lutul ay la mo ci biir gëss yi nga xamal na ci biir lolu biir évangile ñenti évangile yoy amna ay wote ci biir bari ak ndol ak ko manki ci ay bëss ci ay dox ci bokk xolé ci ba jël mom muy wax mom Maurice Bokay batay ni amna ay wote yu bari yu am solo yo matal li jenti ci dir injili digante injili yohanna moy jam ak ana jeli ni moy wote go xamni jiyo go xamni ngi adi ci walu ke dir bi isa am ci dir bu ko yoni dir bi gam wote gi fa am tax mu ni matta ak mark ak li mu di wax ni ben at la tam ba di ci jam la wax moy epp lu ne rek kay mo wax deug matta mo ne ci deug ولا مارك ولا ليك ولا يك ولا جا مالك دي لو كان موي سيكي ساكا بي موريس بوكاي اندي سي جيو غني جيو سي بير سي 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 خلادين سيكي ساكي مالي سيني ناخ ماتا مومي جابو تاك عيسى موي بيند ديبل دي موي بيند انجيل دي ناخ جا مومي جابو تون عيسى ناخ مو بيند بي كون خلادين ريشا دي سي ووتي اك ووتي سي بير نيغا خامتاني اي ناخ لو kon lolou mo aji ci wote yi ci nasari wote ci dem yi sa ak wote yi ñu ko ci ana ci li ak xalaat bi ci borom xam xam ya kon bu lolou jalle da lañ ci tire ci di ngon jang muy xassaré sa dañ ci jëlé fukki jangat lu ma do ñetti jangat inshallah ñoo xamanteni ci ye lol ni koy deug ba ci jek ni ngoy jangate ci qissat zakaria ci sakku gumu sakku ci sunu borom dom ginnabu mu xole banagu ci
xam xam yi ñu teul yépp ci na nga mënta nek mu gëm dogal yalla xam yalla man na lepp bu saxu ci mom doon dañ kon dañ ci jangate ni jëlël bi na xam yalla lu ñu mëna wallahu ala kulli shay'in qadir gëm yalla bokku ne ci nga gëm yalla man na lepp ba lañ xol ba ñu nanga mënta nek sax ci seen téré téré bop ak seen xam xam bop ak lumu yanu yanu mana ak liñ ko gis mu wër wër rek la gëm yalla man na def lu dugal kon sax bu gu dom ab bes bu am fadlu ci ñun gëdd ta dom ju baax it nit jangi ci ñu wa mat ni sax ndax yoon ci bi kat dafa wax ni nit bu faato leppam day taxaw bam def ñet ci bir xam xam bu mu jangale won di diko jariñu ñet joge dina ko fekk fam nekk waye sarah bu mu fi bayyi nit muy dox sarah bobu nit mi ngi dox yow do sarah bobu nit nak fa nek dak je tabax dar je tabax keur go tabax ngir fukara yi ken bo ben nit lu ma do rek lolou lu mata kante wo diko def la ngir ci sak ci def yi do yi sak do ma dama ci bameram dina bu fato lu jang def yi di ko ni lu ko fay fall bi yoyu ci la bokk waaye bi ko ñetteel nag mooy doon ju baax joosu bàyyi ju lay ñaanal suñu borom di lay ñaan yàlla loolu ba tey doon ji ko ndéeg ne sa jëf la nga bàyyi ko fi lu continuer di la ko fay ila abadi l abad waaye li ñuy jàngee ci sa zakaria boobu dinaa buñ ci jàngee ñaan doom ju baax ci jamono boo jàttee ni mënati sa nekk ña ngay see jàngi waat ci ñaari leçon bi nii nit kat bu ñaanee suñu borom ba may ko dama koy may na ko fayee waat sant yàlla sant bu bari ci jëndi jëndi yu bari di sàbbaal yàlla di ko tudd di ko sant di sujjoot suba ak ngoon na bari lu muy jaamu yàlla ngir sant ko yàlla kon nit ki bu ñaanee suñu borom ba suñu borom may ko na wéyal jëf ju baax ngir sant yàlla jëf gi ci muy jëfaat gina comme yonente bi salallahu alayhi wa sallam daan julli ba tàkki newi dañ ko laaje ndax yéen si yàlla jigéen na subaxee jëf yi mu di wax afala akoon abdal sakoura ndax kon bu ma suñu borom defee li dekk ba kii duma ko sant kon da ngay jaamu yàlla di ko ñaar di xeymam di rage la nga bëggoon ci adduna mu leer nàññi nga ñaan ko suñu borom ba mu may la ko yëf nga continuer jaamu yàlla koofu nga sant ko yàlla ñu ko déggee ci wax ji suñu borom nekk na ci zakaria ni dafa jullu ay nitam ni den an sabbahu bukratan wa asiya da ngeen di sabbaal kuba ak ngoon waaye danañ ci dégg ci yar gi zakaria yar sayidatna maryam ne ndeke yar nit ci roon jawwu ju baax akuk ragal yàlla lu am solo bokk bañ na lu mën a sopp ci nit ci ba dalu maa def mooy jawwu ji rek nga defal jawwu ji mu baax ak yaasu bëri waaye danañ ci dégg it ni ragal yàlla lu bari ay yéen la ay njëriñ la suñu borom dafa def wërsëg gi nit ñi muy dox ci ay sabab yoo xam ne nit moo koy liggéey coono nitit mooy indi wasa loolu luwaa bu leer na suñu borom tëdd ci kaw suuf moo tax mu digle ne fa ida qudiyati salaatu fantachiruu fi l'ardi wabtaru min fadlillah saa bu luñ julee ba noota nga ngeen ci saar ngeen sàkk bi ay sawat ci ñeen yàlla waaye nag lu tax na ñu téw ni ñu xam ñu wërsa yëpp nag tegul rek ci kaw coono doomaadam boobu ak akub yëngutul ndax am na yeneen wërsëg yoo xamante ni dina taxaw ci lu daat coono ci lu dëf moom la cheikh mala aynay nii wax ci ay bayit ni asbab risqi sittatun muhaqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaka listighfaaru waltaxarruku walkullu fi lqur'aani jaa mudraku laakinana
بجهلنا لم نعمل إلا بما يتعبنا من عمله تعمل هذا هون يسوى سكديون دلة يوحمني يوور له تجيب فمشاء سؤال فمشاء القرآن ستة المحققة لأن توقع مسبك تفهم برمواس أخر ويرتقي الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب تموي مميت لسم برم دي بل ديجيم لمي ديجي بوكو ديس دانا لا ورسا غالي فوكو فوغيو بيب خات خات بو دوغي دانا لا سا جين كون توكا مو صاحني سي القران رجال يالا دي دال ما سي دي جين ني سي خات مون توكل فوكو سن برو واخ سي القران موي وما يتوكل على الله فهو حسبه كيب كو خامتني كليكو سي يالا سي يالا moy dana la fegal lepp lo xamanteni warul na la tita ci ngir na la julli salatun mun julli bokku ci sawba sax sunura mo wax ci alquran ni wa amul ahlaka bis salati wastabir alayha la nas'aluka rizqan nahnu nasqu bi jiddi ni kon julli fonko fonko loko sax ñewot da don di waxe ci ma ci lu ci wax ci ñu bokku ci sax صدق القرآن مكو واخماني وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين ترخي بوخرج لي لي سوبت اسم الله ماشي القرآن لي لب لومين ديبانس لي يال دا هو سلالت موي تمشي كوي وسلال لي كذاك الاستغفار من الاستغفار بوخرج لي سوبت موي ني نيكو موني سم الله ماشي القرآن فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين والتحرك موي جيرون بنال بي موي ينغتو انبرا موي وحشي القرآن فامسوا في مناكبها وكلوا من رزقه موي طلوا أك فإذا قضيت الصلاة بدموع بي فانتشروا في الأرض وطعم فلله موي ينغتو متشر لكننا لجهلنا لم نعمل الا بما يتعبنا من عمل غير شنو ديال تاعنا بموج بيني سان كيب لا نياخ مون نانا سي واي جون دان ييب دي سوغو تاع تاعنا ديال القران كون رجال يالا اكي نجاري نيام مو كاين لا فوفي تي اي سي ما تي دير قصه سيدتنا مريم من كفاية في سنبرم دينات لاني كلما دخل عليها زكرياء المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أن لك هذا قال هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب محراب موهرك كن دي تكي جوجي جامو يعني جوجي جامو يعني جن رك سوري من لخيط سارو جامو يعني عيسى دمينك قنق توتي لتدو واخ واخ ستال ياي مودون معجزه سي موم واي نيك كرامه سي لير سدا لول لي نتي جانغ مو يالا دو سيتان موكو اي جارم يي امو رغال يالا ديكو رغال داخ ما واخ نو ما يتقذاها يجعل له مخرج مو صابر رغال يالا دانا ديفال مخرج تا مو دو دوغ رك موتال لي بون بو مو يالا اي فوكو نزاي من لا وسجل فان فغو ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا كن تقوى من رجل يعني سبب لا وسيله لا او يون لا كلي يقوى سبب ما راوي الى ان لا جابلا بلا اندر ونو نقري رجل يالا مو يوبل دي گن سي بو ابي دي يوبلو سي دوند بي مو دوند سي دوند ابي جيبلو سي بو ربما سألقان وتزودوا فإن خير الزال التقوى لأن يبلو وينك يبل بجن سي يبل بجن يبلو لي كسن تكيب أدني بي جمعلا موي التقوى فقال يالا وإذا ننسي جامعي سيدير قصة عيسى درنسي جامعي ووتي دين يالا لنكي جامعنا بنا لشوارة فرلو ووتي يدم لدين diko wote ci li ci wone ni di ñu jappale di ni
warwar julit bu ne la lo ñu koy jàngé ci ay doxé param ma ahsa isa minhum kufra qala man fa ila allah lo li ci digé ni nit ki jamono bu ne lay takku ñu ko dab dab li ci ni taxawale ci taxawal li yalla sofa waye tonti di hawaje ni tonti muy ansar allah misal mu yémele ci ak ngëm ak nango walanteru ak joxe sa bakkan ci yoon yàlla te noonu ñu taxawee la suñ borom bëgg ci jullit yi yooy leen ndax digal nam ci alquran ya ayuha alladina amanu kunu ansara lillah mu ngeen di dëmb yàlla sama xaada ñi ñi tag ma yoon lxawaari yéen a mën ansaar yi rabba qaal lxawaari yéen a mën ansaar allah فآمنت طائفة من إسرائيل وكفر الطائف كون سنبر نور دي قال يدف ني ني آل من إسرائيل ني جاب لدين واي قم دقنك موي تحنكي دي جوك دي جيما دمري بني قم قم مولك ما نجح قم دق قم ني جي ني جي يقول أنت سسارة شمكي dañu wara fatali joxe suñu bakkan sax yëpp défendre ko loolu gëm moo koy def ci nit ki moo tax nit mën a taxaw taxaw boobu ndax dimbale ji ni moo mooy dimbale ak mbaax ci kaw suuf mooy dëggal ak dëgg mooy jeexal lépp li ay caaxaan ak yàq ci kaw suuf te yàlla warlu na ni képp ku dimbale di ñoom mu dimbale la ci xeet dimbale ba yu bokk na boole mun na si dimbale di ne suñu borom daal ne dimbale ñëppiy gis benn mu tàggatal leen jaww ji mbaamu may leen ci ñàngu nangu ak ay kusóofaat ak yu ñu deme yoo xamante ne suñu borom da koy dimbale ñi jàppale diine ci ko taxaw ci kaw suuf kon jëlit bi war naa jéema dëggal ak ngëmam war naa jéem fa mu toll di taxawal diine di woote jëm ci ci walanteeru fab léppam dugal ko ci waaye loolu ngëm dëgg na moo ko mën moom nit ki dañ ko kuusu loolu doxal dañ ci jàngee ni nit dafa war nattale ak dëgg fu mu toll dañ ci jàngee ni juyoo moom tabiica la maanaam naturel natur domaari la domaari moo baaxoo du wuute waaye nag wuute gi waa tawreet wuute ak wuute gi chrétien yi wuute ba indi ak tasaaro ci suñ biir ñu xam ne suñ borom wuutal na xeetu yonente bi ci xeetu wuute ci biir nas bi alquran alquran moom mi ngi nii leer nañ suñu borom moo ko wattul bopp inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lhaafidhun yàlla moo ko wattu ba juyoo mënta am ci jëmmi texte bi waaye nag wuute bi mi ngi amee ci liggéen ba ci biir liggéen ba fa la wuute bi am waaye nag li jullit di war a xënte wa mooy bu mu leen yóbbu mukk ci tafarruq taqaliku boobu suñu borom di wax ci salaaf tabiica la wuute ci ay dégg loolu yàlla ko bind maa dama waaye nag xajjalikoo gi suñu borom du bañ te la ko mën a andi mooy dégg lu la dégg te am fu leer foo ko teg ci alquran ak suñu yonente bi keneen ni dégg na te teg ko fu leer ci alquran suñu yonente bi da ngay bàyyi def ci wax yàlla te ànd ak moom te la ngeen dëppoo la ngeen jiyoon ngeen def suñu tànk ba ngeen cee wax la ci dem bu ngeen dafa yàlla du ngeen kon wuute ci ay déggin bokkut ak tàqalikoo gee suñu borom di wax ci alquran yi waactasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu tafarruq ak ixtilaaf bokku loolu nit bari ci borom xam ne kii leer dadi na ngeen jafandi ci bu mu yàlla waaye bu leen tàqalikoo nag wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahum albayinat wa ulaika lahum adhabun adhim mu wax na ngeen jafandi ci bu mu yàlla bu leen tàqalikoo waxaat ni ci beneen aaya ni na ngeen bu leen nekk nag di mel ni ñoo ñee leen jiitu woon nga xam dañoo tasaaroo juyoo ci ginnaaw bu leen
اي سير لي لير ديكني ني دي بوغ المطر ني دي بوغ المطر ني دي خال انا دين عاي ابراهيم كان الناس امه واحده فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وانزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلفوا فيه الا الذين اوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغي بينهم داري يب بن خير لنا يلا يا بل يوننتي ني بيغلي واي مو ادل لين افتر بولير دي ارتي سي دغ جيمو اتي ني سي نجم وفي دات نك جنا بو اندي تيري بوبو نك جنا بو لين سيرني لير ديك لين لنج دوغ ووت ووت غو نك ندوت لا ندوت باهين باين باهين نك كنيو ابن تيميه بن بن خام داي واخ ني بن بروم خام بن ابن تيميه داي واخ باخي موي مجاوزه الحد موي جيجي داي نك بن مو موي جيجي داي سي داف لي داي تري باغا جيجي داي سي باي لي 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 دي ديغال لي سي مانا اندي اك ديو سي ديغنتي نيت ني موي لي القران ديغ بوكو لانكي باخي دو سي li ak qur'an tere boko becce diko def bax ni ak la ci def kon nit ep bu nit ñi jëme natale waat di def digal yalla yi lamuy tere li diko bayyi reero genn ci mëna bañ am man ñoo won ci cheikh rat waye du andi nak ak takale ko ak mbagne mo ngi ak xol yi kon jiyo bi xalla waye tafabuk xol mo koy ak ci yalla ci doom mo tan dafa no ak degg ak top ak top ak ak jarima kon la li moy li ñu doon jangate ci sista risa ak zakaria di ñaan sun borom bu defal taw dimbal ak taw ci wax ba ñu mëna nekk li ñu def ci xéssu yalla yi ak ci leral li ñu doon jangale ci tawhid ak fiqh ak tasawuf السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيسى ابي مكاي دا نتي دد ادنا داخ امول كير الجبر الدوم الفنت ودن دان و رك تي كونسو سي دان و تي بيسوس رك فما اغ رك وا لين بو نتي مو جال عيسى سن بروم جار لي تي اي لوخوم بو بري تي اي معجزات يين كيب دغلي كو لي ني دون واتي لي ني دو غوب عيسى دا نا فك كو دوالي اد غوم مو فك دا نا فك كو سيتي مو فك دي دكال كو دي lepp ci katiyal ay sa dana defar lu melni am picc ci ban bu ci wolé rek bu ko wolé rek mu daldi naw ci xéssu zambia bi ñu kassir min ci net li jëri ci abu husayfa ishaq ibn bisr bu jaar ci yoon yamuy jaar ba ag ci kabul ahbar kabul ahbar ak waaw ñu nabbe ak ibnu abbas ak salman al farisi ñu wax ni yalla bi mu yebale isa mu andi leen ay fernde yu leer ci ni ab yonent bi yéfer yeeg nafiq yi ci bani israël di ci yéemu waaye di ko saboté di ko laaj ni ko diw mi lan la reere bikk diw mi lan la denc ci néegam dañ ko ci laaj mu leer leen ko wax na it ci biir loolu wax nañu ni Isa fa mu dëkk dekkale ku dee dafa romb benn bàmmeel romb fa ak jigéen guy toog di jooy Isa laaj ñu ne ko lu mu doon lu xew lu soxna si lan moo xew mu ne ko sama doom bu jigéen moo faatu te au moins benn doom bu dul moom
ma dalante won ak yalla nak ne fi duma fi joge tan dama ko fekke ba yalla dekkale nako ma xol ko ni sa def ndax bu la ko yalla dekkale rek nga xol ko da nga del ni nga joge fi dal ko rek kon ni waaw ay sa julli ñaar raka da di ñew tok bangal bi da di wote diw dugal bi iznis rahman kenna bangal bi yegul mu wote wat ñaar li won banal bakhar mu wote yoni ñettel jigen ni dug ni faxa sox ci ci bok ay sa ni ko lan mo la yaxal lan mo la tax yaxal dug bi mu la wo mu ni ko bima dege wote bu jekk bi bi nga wote bu jekk bi la sun doom yebal am raayk mu dajale sama bind togali wat wote ñaar li bu ñewé nga sama ko rudel ci ci man bu wote ñettel ñewé nak ma tiit japp ni sey dafa taxaw mo waral sama bob bi di jaw ak sama ñaar yi ak sama bari bet defa le mistik da do bet kunu yaay mo waw lan mo lay yobbu ci nga dima moslo de ñaar la ni ci ki de li mo moslo ñaar yedd yaay ni ko muñal te fago ab yoon ndax man ko ci nad ni bi amatu ci dox da di ñaan ay sa ni ko ya ruha allah yow la ru yalla gi ñaanal ma sama borom dalal ko te japp ndalal mo tartale de mu yombalal ma ko ay sa ñaan sun borom jël ko mu del ko fam ko waaye ba mu defee loolu lépp ñu gis ko nag dañ ñaax ñu yàgg njaboot la rek loolu nag la sun borom wax ci alquran isqalallahu ya isa ibn maryam ya isa ibn maryam اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذا يدتك بروح القدس يا عيسى فاتلك الخير كما لكم فاتلك لما خير كما لفس عنجد ما دقر لروح القدس جبريل تكلم الناس في المهد وكالة يا واحد من الناس بغنك في الدرس لن لير أقبل من أبو جم وإذا علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل فاتلك لما لجعل بنت ما جعل حكمة ما جعل توريت الإنجيل ويستخلق من الطير كهيئة الطير بإذني فاتلي كلي ما لدفع مران بنت تبان بملين جناو تسمى كتن فتنفق فيه فتكون طائرا بإذن وهو لك مدل بناو تسمى كتن وتبدو الأكمه ولبرس بإذني ويستخرج الموتى بإذني فاتلي كلي ni ba ngay yaa daan wéral da nga wéral ku gumba tuddiwaale ko di wéral ku siti waaye lépp ci sama ndigal di dekkal ku dee ci sama ndigal wa is kafaftu bani israila ank fàttaliku lit ne maa la fegal bani israil is jiitaam bil bayinaat fa qaala alladina kafaru minhum in haada illa sixru mubin mooy li waxoon léegi amna benen mu'jiza bu sax ci alquran ta moy mu'jiza tabali lek dabali ndabul lek kay hawari yo ñu ko sakku ci isa mu ñaanal leen yalla mu waccel leen ci asaman ci tabali lek kay duñu lek ndab ngir seen xol gëna dal ci ak ngëm ñu gëna am kool fi ci dugguk yonente ki isa nga sun doon dox ci alxoor isxaaga xawaari yoon yaa isa madam hal yastatiu rabbuk an yunazila aleyna maidatan min asama qala ittaqullaha in kuntum muminin mu dem ba ngeen yàlla mënki قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا نبغدك لك نخل دل نخل يبدو يهدل لنكون عليها من الشاهدين للمنكر نون عيسى نعم يا اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين قال الله إني منزلها عليكم يعني نزعف واتري وعين فهو يكفر بعض منكم كنت يدوى النبي فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين ما تخلق كمان
la kawte bi ci mu wurde mo sun doon zandel ki man gari ni way su bal ko wone nak fende ji dar ni ni wedde ci nak bugal la ni kep ci bi bugal len bugal mako mako bol kan ci do ñu kasir natli xibar yi wacc ci walu tabal jeju jeul ci mabba ak salman al farisi ak hamad ibn yasir ak ñene lamu ci leral moy ni isa alayhi salam dafa digal hawari yoni ñu wor fanyeri fan bi motlé fanyeri nak lañ ko laaj lañ ko laaj ñan lañ ko laaj laaj ko wacce lin tabal tabal ndabul lek ko ci asman ci bi mi lek ci seen xelit dal ci ne yalla nangu na seen ko wuyu ne lañ doon ñaa bu bo way mu doon ak fete go xamne lañ ci fete ci seen bisu korité seen bisu korité moy mu bi doon nakuy ben ha wata moy nakulo gna way ay sa war leen alayhi salam gir ragal rek ni bu ñu ko waccelé duñ mëna matanda akke akam ci sant ga ci war waye rek ñu sax ci ni ko rek ñu ñu abal ji daal ñu bëgg ñu ko def nonu isa dal di juk biñ ci dogo sol ay yere yu rap dal di rangale ñaari tankam dal di sëngel dal di joy torox lu jëm ci yalla ñaan sun borom mu wuyu leen ci li ñuy sàkku yalla wàcce taabal ji nit ñi di xool muy jege ci ndank par ndank sa bu jege rek isa ñaan yalla mu def ko yermante bu ko def muy mbugal def ko muy barke tay jam mun lañ ñëwé ndank moom taabal ji di wàcce ci ba wax ba wàcce ci kanamu isa alayhi salaam ñu muuree ko ab sarbet isa muuri ko wax ni bismillah khayr raziqin hum lay jurom ñaari jeen mo ci nek ak jurom ñaari mburu am ñu ni vinegar mo ci ak roman ak yenen meñet ñu den ci la lek len ñu lank ni ko xalaat yu duñ lek mu ko da nga lek mo ko mu len yene ko jëk sax ko ti yene rek bañ bañé mu digal fuqara yi way ñatt yi ak way tawat yi ak way lompañ yi te jege won ni binni ak ñetti teñu ni lek ci waye ku ci lek rek lepp taw do do da di wër lek ni lekut won am ak wicc lool ci ñak gi ñak lu lek.